am yéene ñëw ak yéen ci ñaar fukkeelu jotaay ak benn ci jotaay yi nga xam ne daayira bi baaxoo na koo amal ci biir weer wi te jublu ci ngir dundal weer wi dundalee ko ci dundal ruux yi te loolu day mel ne dañ koy royee ci suñu sang bu baax bi tëdd fi suñu pegg moom itam mu daan ko royee ci sangam bu baax ba alayhi salaatu wasalaam mu mel ne wér na ne jibril alayhi salaam daana dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor wu nekk di nafarante ak moom alquran loolu rek loolu moom mooy lii rek mu mel ne bi weer bi tàmbalee ba léegi waxtaan yu bari jaar na fi te yépp di boo ko doon tënk day dellu rek ci ñaari mbir muy loo xam ne day tax ba nit ki mane ak boroomam waaye mane ak ay moroomam mooy waxtaan yoo xam ne dafay defar day tax ba nit ki digganteem ak boroomam jag waaye digganteem ak àdduna ni ñu sax loolu dina jag boo doon tënk waxtaan yi fi jaar yépp ci ñaar yooyu rek lay dellu mu mel ne ñaar yooyu ma wax nag ngir nit ki am ko mooy jagal sa diggante ak sa borom waaye jagal sa diggante ak say morom laaj na tuuti itte wala sax itte ju kawe tax nag laaj na itte ju kawe mu mel ne ki nga xam ne dégg na am na itte ci ñaar yooyu saa bu déggee ñu ne itte ju kawe mooy tax nit ki yegg ca dana mel ne laaj bi koy njëkk a dikkal mooy dana jubloo xam itte ju kawe jooji tax nit ki mën a mane ak boroom te mane ak i moroom itte jooju mooy lan te alhamdulilah tontu laaj boobu sax mooy illay waxtaan wi suñu waxtaanu tey mi ngi war a jëm ci lan mooy dëgg itte ju kawe ak lan mooy ay jeexitalam ñu war ci ànd ak nag suñu mbokk Sëriñ Mamour Mbacke Hamdi di ko xam ne jotaay bi miin na ko ak mboolem jotaay yu mel nii ak ñi topp jotaay yu mel nii itam miin nañ ko lool ci yu mel nii ñuy koo xam ne li ëpp ci ak dundam xeeñtu mboorum sëriñ bi ak mbirum sëriñ bi ak di ko tataay di ko yaatal li ëpp ci ak dundam ci loolu la ko jëmee kon du ñu guddal ci di ko xam ne dañuy dugg rek directement ci waxtaan wi te di ko ñaanal nag suñu borom defal ko ak ubbeeku ak jàppandal ba li mu yéene lépp mu mën koo jotal bi mu ko bëggee ñu tam suñu borom defal ñu ndimbal ba lépp lu ci njariñ suñu borom yombalal ñu ko ñu dégg ko te mën ko jëfee kon sëñ Mamour bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante suñu borom te di ko jégalu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko kañ ñoo ngi sant Cheikhul Khadim radiyallahu anhu te di ko ñaanal suñu borom dollil ko ay may dolli ko xewal di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi nekk muy shahru ramadan al mubarak di leen ndokkeel it ci fukki fan ak mujj yi nga xam ne dugg nañ ci te muy fukki fan yoo xam ne fukki fan yi ngëneel la fukki fan yi yiw la fukki fan yi xewal la ni ko Serigne Ousmane waxee ñu dellu si fii ci waxtu wi nga xam ne jotaay bi saa yu weeru koor ñëwee jamono ju nekk waa daayiratu Muxaddamatul Xidma
mi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg ci barab bi ñu fi di fi wuutu mboolem mbokki jullit yëpp ñu fi am ay taxawaayu rafet ci jotaay yi nga xam ne baaxoo nañu ko am saa bu ñu agsee ci waxtu wi kon bii di rek jotaay boo xam ne dafa sofu ci ko jiitu woon ñuy nuyu bu baax waa daayira bi di ko teg ci loxol ki nga xam ne moo ko jiite di suñu kilifa di sëriñ Afia Bousso di leen sant bu baax di leen ñaanal bala ñoo tàmbali waxtaan wi nag ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ borom yàggal ko fi dolli ko wér dolli ko kattan ba mboolem naal yi mu sumb te fas ko yéene liggéeyal sëriñ bi mu def ci lu kawe njottam ci barke Cheikhul Khadim ñu am mbégte lool ci daje fii ci waxtaan wi nga xam ne moom la sëriñ Ousmane ubbi sànq ni mu ko ubbee nga xam ne loolu rek doon na lay taay boo xam ne dana mën a leeral lu bari ci tomb bi ñu war a waxtaane muy tomb boo xam ne kon tomb bu mat a waxtaane la muy yitte ju kawe muy alhimmatul aaliya mooy lan dëgg-dëgg ak nag yan jeexit la am muy tomb kon boo xam ne bu am solo la bu mat a waxtaane la moom nag bu ñu koy waxtaanee ci suñu gox yu mel nii du jar ñuy sori danañ mën a am ay misaal yoo xam ne yu jege la yoo xam ne it ku ñu fi tudd rek ku ñu xam lay doon jëf bi ñu fi tudd it ju bët mën a tege lay doon kon waxtaan wi ci noonu lañ koy waxtaanee rek waaye lépp rek dañ koy jooyal jëmale ko ci sëriñ bi ak ñi mu àndaloon ni mu gisee yitte ju kawe mooy lan ni mu ko jàngalee mooy lan moom it bi mu ci amee taxawaay yi mu ci am ban jeexit la am ci njaboot bi nga xam ne ñoom la àndaloon démb ak bërki démb loolu kon mooy waxtaan wi niñ ko fas yéenee waxtaanee it mën naa nekk ci ñetti tomb rek bu njëkk bi ñu waxtaane lan mooy dëggi-dëggi yitte ju kawe jooju ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ak solo si nga xam ne am na ko mooy tomb bu njëkk bi ñaareel bi ñu wax rek sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda yitte ji nga xam ne joxoon na ko yitte ju kawe ni mu ko daa toppatoo loolu dina feeñ ci lim ci jàngale ci ay mbindam ak i waxam dina feeñ ci lim ci jëmmal ci ay jëfam ak i taxawaayam loolu doon ñaareelu tomb bi ñetteel bi nag ñu wax jeexit yan la am ci njaboot gi nga xam ne ñoom la àndaloon ak ñi ñëw seen ginnaaw muy ba tey ji ñu nekk rek xëy na ca mujj ga bu fekk waxtu yu jeex danañ mën a xool nag yitte ju kawe jooju fan lañ ci toll ci jamono ji ñu nekk ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk waxtaan wi lépp rek dañu koy jëlee ci li ci ëpp ci mbindum sëriñ bi ci boppam moom ci boppam la bindal boppam ci lañ koy jëlee ak lu mel ne téere yi nga xam ne mooy delluwaay yi yu cosaan yi nga xam ci yoon wi lu mel ne Minanul Baaxil Xadim lu mel ne Minanul Baaxil Xadim bu sëriñ Basiru wala Irwaa Nadim bu sëriñ Mame Lamine Diop Dagana wala Nubzatul Mubaaraka moom it sëriñ Mame Lamine Diop Dagana moo ko bind ak xëy na ay déggin yoo xam ne nag moom suñuy déggini bopp lay doon ci mbind yooyu bu ñu ko xoolee ñun loolu nag mën naa demee noonu mën naa bañ a demee noonu muy tomb boo xam ne it waxtaane ko yomb na waaye yombut ci fii nii yomb naa waxtaane loolu ndax misaal yi yu jege lay doon te yu bari lay doon waaye bari waaye boobu it mooy tax mën naa mujj jafe ndax booy dajale doo xam looy jël ak looy bàyyi moo tax fi ma ko njëkkee dajale sax gisoon naa ne loolu moom mënu fee xaj ndax romboon na ay téeméeri xaj di dem ma xam ne loolu xajut ci waxtu wi kon ma ne rek naa wàññi boobu nag mën na maa wàññi loo xam ne sax xëy na wëree su ko woon a wàññi waaye mënu ma ko woon a ñàkk wàññi ba ma mujj ko def rek ba nga xam ne fanweeri xaj yi moom yées na ko li ci def xëy na buñ demee ba war a jox mbind mi waa daayira bi ñu jox leen ko noonu rek benn yoon ñoom danañ ko mën a segg xool liñ ci gën a yittewoo kon ci tomb bu njëkk bi te mooy yitte ju kawe jooju mooy lan ak ban solo la am bu ñuy wax bala ñoo dugg ci loolu rek ñëpp xam nañ ne yitte ju kawe tomb bu mat a waxtaane la ndax ñi ñu fi jiite woon joxoon nañ ko solo lool te it solo soosu rek moom lañ ko war a jox ci jamono ji ñu ne ndax bu ñu àggalee waxtaane danañu xam ne yitte ju kawe mooy li nga xam ne mooy sottal mbiri àdduna yi di sottal mbiri àllaaxira yi lu fi nit sottal ci lu mat a wax rek lu mat a tàgg lu mat a kañ lu mat a bàkk loolu ci yitte ju kawe rek la ko jaare yitte rek nag bu ñu ko waxee yitte ndax yitte ju kawe la ñu wax kon ñaari baat la jëmmi yitte rek bu ñu ko waxee moom mooy dogg bu dëgër gu nit di am ci mbir muy sàkku loolu am na ci bu ci amee yitte moom la ñuy woowee himma ji waaye nag bu ñu nee himma aaliya nag moom leneen lañ ciy jublu mooy rek nit ki li nga xam ne moo koy alimenté li koy puus li koy jiñax ba nga xam ne mboolem yitteem yëpp yëngoom yëpp bëgg-bëggam yëpp da koy jëmale ci menn mbir mu muy sàkk moo xam ne mu kawee kawe lay doon am na sax ñu ne rek mooy nit ki mu jël xolam ak mboolem doole biir ju mu am jëmale ko ci mbir mu muy sàkk ci suñu borom te yàlla rek tax kon loolu mooy wane rek ne yitte ji kawe daal ci gàttal mooy nit ki jël ab jubluwaayam teg ko ci lu soree sori loo xam ne ëllëg la jëm ëllëg teg ko ci it ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala rek ba noppi nag dox jëm ci nag di sabablu lépp lu mu laaj ci muñ lu mu laaj ci ak dogu lu mu laaj ci takku lu mu laaj ci
sacrifier nangoo ñàkk ngir lam teg bëtam ëllëg loola fekk nit ki àggagul foofu rek yitteem du nekkagun yitte ju kawe li tax ñuy wax yitte ju kawe nag dafa am yitte ju suufe moo tax dafa am yitte ju suufe ak yitte ju kawe yitte mu ne su ko lu nit di yittewoo di ci sonn ak lu mu rëy rëy ci moom li fekk mbirum àdduna rek la duñ ko boole ci yitte ju kawe ci yitte ju suufe rek lañ ko yemale ngir mbir mi ngir ñu jàppee ko ne lii yitte ju kawe la faaw lay doon loo xam ne day aju ci ëllëg yitte ju kawe jooju moo tax ba doonul loo xam ne rek nit danaan bërëb rek ñu ne am na yitte ju kawe waaye day am ay tajalliyaat day am ay mukawinaat ay mbir yoo xam ne faaw mu daje lu mat juróom-benn mbir yoo xam ne faaw mu daje ci nit ki yitteem doog a kawe bi ci njëkk mooy faaw junjoon naa ko léegi mooy jubluwaay bu sori lay doon boo xam ne ëllëg lay doon te suñu borom subhaanahu wa taala rek moom la ciy wut kon loolu mooy bi ci njëkk faaw mu am jubluwaay bu sori ñaareel bi mooy faaw mu am li ñuy wax azima mooy ak dogu gu mat sëkk nag ba dara du ko génnee ci bëgg-bëggam bu sori boobu nga xam ne moom la am waaye bu loolu amee it faaw mu am li ñuy wax lijtihaad mooy ak farlu gu mat sëkk mooy du doon loo xam ne da koy fas ci xolam rek waaye day dox jëm ci nag day def ay acte day def ay jëf yoo xam ne moo koy may loolu mu bëgg waaye it léeg-léeg bëgg bu sori boobu dina ko yóbbee ci faaw li ñuy wax tadxiya bi ci mën a ñàkk mooy mu nangoo ñàkk dara loo xam ne ak maasam war nañ koo bëgg wala moom war na koo bëgg fii sax mu nangu koo ñàkk ngir bëgg-bëggam bu sori boobu mu am ëllëg waaye sabr muy muñ loolu it mënu cee ñàkk faaw mu muñ ci yu naqar yi muñ ci yu neex yoo xam ne sax yu mu waroon mën a am la bi ci mujj nag mooy faaw mu am li ñuy wax xasm te mooy ak takk gu mat sëkk wala pësteef bu mat sëkk kon juróom-benn mbir yooyu faaw lay daje ci nit ki ñu doog a xam ne kii yitteem lu kawe la yitte ak li ñuy wax mbébét ñaari mbir yu jegee la yoo xam ne li leen teqale rek mooy nit ki jug jëf kii nga xam ne day mbébét mën naa bëgg lu sori loo xam ne ëllëg la waaye foofu rek la yem du sabablu ki nga xam ne nag yitteem dafa kawe moom du yem ci bëgg-bëgg bi waaye day jóg dox jëm ci loolu bu ñu ñëwee ci solo si nga xam ne yitte am na ko muy yitte ju kawe rek ak yitte rek am na solo ci dund gi ñu nekk ñun ñëpp am na ci solo am na solo ci biir lislaam amaat solo lool nag bu ñu ñëwee ci ahlu tasawuf ci biir dund gi am na ci solo lool ndax lépp lu nit di sàkku ngir di ko sàkku ëllëg ci dund gi la ko mën a sàkkoo lépp lu nit di sàkku fii ci lu mu mën a doon it bëgg koo def yóbbal li sëriñ bi wax axazu min dunyaahu zaadi lil jinaan loolu it fii yitte rek moo ko mën a may kon yitte am na solo lool ci dund gi xam ngeen ci yitte rek ci la nit di demee ba féete kaw moroom doomu aadama inna ibrahima kaana ummatan loolu yitte moo ko may wala li ñuy wax it wa rubba rajulin waxiila rubba rajulin ka alfi waxiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin xiimatan ka uffi loolu ci yitte rek la ko nit mën a amee maanaam nit bu ñu mënee dem ba ne am na mën naa am benn nit boo xam ne li muy représenté dana kawe lu mat junni nit loolu ci yitte dong la mën a doon waaye mënta doon ci leneen moo tax ñuy gis ñenn ci borom xam-xam yi kenn ci borom xam-xam yi mutanabbi suma jumut iza ghamata fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi fa taamul mawti fi amrin haqirin ka taamil mawti fi amrin azimi ne saa boo demee daal ba di jug di sàkk mbir mu mën a doon na nga xool la ca gën a kawe nga teg ci sa bët boo doon xool ci asamaan si bul xool fii fépp ci garab yi yëpp waaye jëlal sa bët nga teg ko ca kaw biddiw ya ndax bu dee loo war a ñàkk sa bakkan xamal ne dee ci lu neex ak dee ci lu naqari wenn wextal bi genn gi la loolu soo dee wut rek li wolof yi di wax naan boo demoon bay dee ci àll na la gay ne rey loolu waxel na rek mooy lépp looy sóobu nit bu demoon ba nekk ci direction sax dafa liggéey sax bu mu bëgg ay secrétaire ak ay adjoint yi ci diggante bi na xool ba ca kaw bu demoon bay politique na xool jiite réew mi bu demoon ba bëgg benn daraja ci xam-xam na xool ba gën a kawe mu teg ci bëtam loolu mooy yitte ji nga xam ne soxla nañu ko ci biir dund gi yëpp muy loo xam ne it lislaam soññe na ci bu baax a baax suñu borom subhanahu wa taala soññu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ñi nga xam ne ñoo gën a ràññi ko ci yonente yi sallallahu alayhi wasallam alayhim salaatu wasalaam ne ko na nga roy ci ñooñu na nga muñ ñu muñee kon loolu moom mi nga xam ne moo gën ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom sax alxuraan soññoon na ko ci loolu loolu nag moo tax mu mujj mel ni mel moom it doy loowut may bi ko suñu borom may nga xam ne yemewul fenn waaye fu mu toll daqa jaamu yàlla ñëpp te xam ne mbiram lépp jar na ba noppi ba waa këram sax bu ñu ko soññee mu ne leen afala akunu abdan shakura bu fekkee suñu borom defal na ma lii lépp ngeen di wax kon loolu rek war naa tax ma di ko sant ci di ko jaamu muy yitte ji kawe jëg nga xam ne tey bu ñuy xool fi gën a kawe yitte ci mboolem doomu aadama yëpp mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu amul
sikki sàkka am na sax benn xadis bu muy wax naan walladi nafsi bi yadihi waditu an uqaatila fi sabilillahi fa uqtal summa uxya summa uqtal summa uxya summa uqtal ne maa ngi waat ne day bëggoon naa dund di xeex ci yoonu yàlla di jihaad bañ jël sama bakkan ñu dekkil ma may xeexaat bañ jëlaat sama bakkan ñu dekkil ma may xeexaat bañ jëlaat sama bakkan loolu di wane yitte ji kowee gi mu am rek ci bëgg a taxawal diine bëgg a taxawal l'islam gi nga xam ne moo fi nekkoon moo tax li mu taxawal lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy law ba ci suñu jotaay bi lépp ci ñaar fukk ak nangam rek la ko taxawal moom mbooloo mi mu àndaloon loolu yitte ju kawee rek ci lañu ko mën a ci lañu ko jaaree ba am ko daan ci soññ bu baax it jullit ñëpp di leen wax inna allaha yuhibbu maali al umur wa yakrahu safasifaha suñ borom rek dafa bëgg mbir yu kawe yi waaye yu suufe yi da ko bëgg ko da koo bañ kon di leen soññ ci bu baax ci ñeneen nañ góorgóorlu di aj seen yitte te di sàkku rek lu kawe loolu nag ci la saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñoom ñëpp jaar ñu mën cee jox ay misaal yu bare al xulafa rashidun ñëw seen ñi leen topp ci al ashara mubashirun bil janna saxaaba yëpp taabi'un taabi'in ñooñu ñëpp jaar ci yoon woowu nga xam ne rek moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam xàlloon ci ne leen inna allaha yuhibbu ma'ali al umur ñoom ñëpp ñu jël seen yitte aj ko ci ëllëg aj ko ci te yàlla rek tax moo tax gis ngeen sëriñ bi leen di tàgg sax kullun lahu himmatun yartaha biha abadan ila azizin mu'izzin zi futuhaati loolu mooy rek tënk gi nga xam ne dana fësal bu baax yitte ju kawe solo si nga xam ne démb ak bërki démb jullit ñi joxoon nañ ko kon loolu war a doon luy wéy ba saa su ne bu ñu ñëwee ci yoonu tasawuf gi nga xam ne yoonu murid ci biir yoonu tasawuf googu la nekk dañuy fekk ñu sëriñ baa ngi xamal nañu kat teggin yi nga xam ne moom la daañu baax ñëpp juboo ci ne mooy teggini waa ahlu tasawuf nee na loolu juróomi mbir la juróom yooyu benn ba mooy yitte ju kawe wa jumlatul aadaami inda al xawmi inxasarat fi xamsatin yaa xawmi xifdun li xormatin uluwu himma wa xusnu xidmatin wa shukru nicma xaamisuha nufuuzu lil azima fa man yuraa'iha yaral ganima ni juróom yooyu mooy juróom yi nga xam ne mooy teggini yoonu nit ñu baax ñi gaa ñu baax ñi te juróom yooyu bi nga xam ne mooy ñetteel bi mooy yitte ju kawe loolu kon tënk bi mooy rek ab mutasawif képp ku nekk ci yoonu tasawuf kooku moom yitteem daa war a kawe jamono ju ne it da ko war di nàmm di ko gën di yëkkati kam kàttanam waaye sëriñ bi yemul foofu bi muy wax xam ngeen ci xoqal bu kaaw bay wax ñi soobu ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala di sàkku ngërëmum ñooñu bi muy tudd ne am na fukki mbir yoo xam ne mënuñu koo ñàkk boole na ca nit ci am yitte ju kawe boole na ca loolu tariquhum asharatan jaat lawazimuha la budda minha li arbabil iradati wax na ba ci biir mu ne minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha almataya bi himmatin aliyaati faaw ñu am yitte yu kawe yoo xam ne mënta ñàkk ci jullit bi nga xam ne murid bi nga xam ne dafa sóobu ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala yemut foofu sax boole na ci ne àndandoo yu am ay yitte sax ndax ñu di la soññ mënoo ko ñàkk wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun maa lu faay bi sidqin fil uxuwaati kon loolu yëpp day wane rek solo si nga xam ne it yitte am na ko jeneen solo du gën a yaatu ci biir yoonu tasawuf bu ñu ñëwee nag ci suñu yoon wii nga xam ne mooy yoonu murid te Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu indi ko fi muy xéewal gu mag gu rëy googu nga xam ne ñun ñëpp ci la ñu taxee buñ ci xool solo si nga xam ne moom la ci yitte ju kawe am moom mën nañ ne mooy lépp yoon wi sëriñ bi doon woote lépp mooy yitte ju kawe mën nga ne yoon wi ci boppam rek mooy yitte ju kawe ponk yi nga xam ne moom lañu wax ne mooy ponk yoon wi muy al ilmu naafi xam-xam bu am njëriñ al amalu saalih jëf ju baax al adabul mardi ay teggin yu gërëm bu doon yoon wi am mbaar la woo xam ne ñetti yooyu ñooy poto yi ko téye suuf si mu samp mën nga ne mooy al himma al aliya suuf si nga xam ne moo taw poto yooyu mooy yitte ju kawe ci boppam loolu moom day munta ñàkk ci biir yoon wi ñu nekk ba sëriñ bi sax dana feeñ ci kanam ne bi ñu koy digal liñ ko digaloon mooy na yar gaañi ci yitte ju kawe kon yaakaar naa loolu rek dina doy ci tomb bu njëkk bi ci ñu ngir leeral lan mooy dëgg yitte ju kawe ngir leeral it solo si nga xam ne am na ko ci biir dund bi am ko ci biir lislaam am ko ci biir yoonu tasawuf ak yoonu murid bi nga xam ne ci biir tasawuf la nekk ñu mën a jàll nag ci ñaareelu tomb bi nga xam ne mooy yitte ji nga xam ne nag moom la sëriñ bi joxoon yitte ju kawe jooju ni ma ko junjee sànq li nga xam ne mooy laytaay lépp ci yoonu murid mooy yitte ju kawe jooju di al himmatul aliya sëriñ bi
ci loolu la nekkoon laata muy woote ba ni ñu xëyee bis mu am ndigalul nag ñu ne ko sa gaañu na nga leen yar nag bis ki tey ci yitte ju kawe te bu yamati ci am njàngale rek kon yitte ju kawe ci la ne nekkoon ci sax mujj gi mu daa ko junju léeg-léeg mu nee nañu ba ci mujj laata muy wax ne njàng rek ku fi indiwoon mën ngaa dem daana mujj di junju léeg-léeg mu ne ko képp koo xam ne daal léeg-léeg buñ ko joxee àlliwa mu topp ko ba noppi mu ne waaw lii de am na solo loolu doomi soxna ju jàng ba lu ñu ko jox ci lu jëm ci wàllu xam-xam mu mën koo topp na mu ko war a topp ne loolu am na njëriñ lool daal ne waaye nag am na lu ko ëpp solo am na lu ko ëpp njëriñ bu ñu ko nee lan la mu ne loolu mooy lay tax ba liy may nit ki ba lay xew fa kuréelu suñu borom ba mu di ko xam ba lawhul mahfuz bu ñu cee bind sax mu di ko dégg bu ñu ko nee loolu nuñ ko mën a amee mu ne loolu ngir nit am ko faaw da ngay sóobu ci yoon wi faaw da ngay am yitte ju kawe kon daan na leen ko junj te ci moom la nekkoon ba ni nga xamee ne loolu suñ Basiru di wax ila an fujiya bi amrin aal an yurabbiya ba nag ndigal jóge ko ca kaw ñu nekkoon nag na nga yare léegi na nga yar gaañi ci yitte ju kawe moo tax sëriñ bi ndigal li mu njëkk a jot ci wooteen bi mooy rabbi ashaabaka bil himma loolu sëñ Mat Lamin Jóob wax na ne ki ko wax siñ bee ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ne kat rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars sa gaañi kat na nga leen yar ci yitte ju kawe te bu yamati ci jàngale rek bu yamati ci jàngale rek loolu di kon di fësal bu baax a baax solo si nga xam ne yitte ju kawe am na ko ci biir yoon wi xam ne am na feneen fuy sëriñ bi bind sax ne yonent bi moo ko wax ne ko wastaghil bi tarbiyatil muridina alladina asartahum bi tadris wal iqra wa rabbihim bil himma nga baatu himma saa yu ndigal li ñëw rek day fekk wa rabbihim bil himma wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi ne ko ñi nga jamonanteel ci murid yi ànd ak yow na nga leen jàngal te yar leen ci yitte te kenn ku nekk ci ñoom nag na nga ko yar kem lam méngool rek kem la yelloog moom kem la yell ca moom kon ci lii di bëgg a ñëw danañu mën a indi ay misaal ci sëriñ bi yitte jooju mu joxoon yitte ju kawe ci xaaj bu njëkk bi ñu wax nim ko yaxalee ci ay mbind ba ni mu feeñee ci ay njàngaleen buñ noppee ci loolu doo ko ñëwuñ ci moom nu mu ko jëmale moom daana woo murid yi bu baax a baax ci ñu yëkkati seen yitte bu baax a baax daan na leen ko wax ci tasrix daan na leen ko wax ci talwix maanaam daan na leen ko junju daan na leen ko wax ci anam gu leer daan na leen ko junj bu baax ndax junjoon naa sànq ne ci mujjantal gi bi suñu morom sali jógee laata muy woote yoon wi daana def bu jàngalee ba yàgg mu junj rek wane ne lii daal baax na waaye am na ak leneen lu ko gën boobu mi ngi junj rek waaye waxagut lu leer waaye moom ci boppam it lii itam doon kawe ba ñoom ñëpp ñu topp ko teewul jamono ju ne daan na leen soññ ci anam goo xam ne bu direct lay doon di leen wan ne di bind luy wane ne moom yitteem defe naa kawe te moom àgg na ci jot waxtaan ko boobu waaye soññ ñi mu àndal rek la ci jublu tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali ghayru murkinatin ne kat bëri waa na lu may nelaw samay bët di nelaw sama xol di nelaw te sama yitte yëkkatiku daal jëmut ci kawe loolu da ko wax rek ngir wàcce boppam ak ngir soññ ñi mu àndal gis ngeen ba ci matlabul fawzayni wa kittu lil amdaahi wal itraayi azhadu fi taalif wal iqraayi wane ne tagg yu bari may tagg mujj na sax ba ma mujj di bëgg a bàyyi jàng ak jàngale ak yu ni mel wa fi taalim wa fi ishtighaalin bi hudal ma'luum loolu di wax ne rek mës ta toq ci xelam sax waaye anam la gu muy jëfandikoo rek ngir soññ ñi nga xam ne danañ gis ku leen tagg mbaa ñu am fu ñu àgg ci xam-xam ñu xam ne loolu bu mu dox seen digganteeg li nga xam ne mooy seen yitte ju kawe jooju noonu nga xam ne moom la ñu war a am saa su ne ñuy fekkit bu baax ci mbindam ci ay barab yu wuute sëriñ bi di soññee ci yitte ju kawe jooju bu ñu demee ci ndénkaan loolu mu dénk ku mel ne Cheikh Mouhamadou Fadil radiyallahu anhu sëñ Fallou mi ngi ko ci junj lu mel noonu ne ko wa inna sharafa fi lhimam al aaliya la fi rimam al baaliya ne ko kat bi mu koy ndénk ba ci biir mu ne ko na nga xam ne tedd nga dëgg-dëgg nit ki mi ngi ko mën a amee rek ci yitte ju kawe waaye du ko amee ci ay maam yu baax ak baay yu baax yoo xam ne ñoom la doon ne ko li anna sharafa al araq yaxtaaju ila sharafi al axlaaq ne ko ndax juddu bu rafet faaw jikko ju rafet moo koy mën a gunge ngir mu am njëriñ kon daan na leen junj bu baax ci ñu xam ne yitte ju kawe jooju mooy dëggi tedd nga mooy dëggi yëkkatiku di leen soññ bu baax ci leen nañ jël seen bët teg ko ci gaañu baax ni yëkkati seen yitte nañ ko yëkkati woon ngir ñoom la leen suñu borom defal mu defal leen ko wa tarfa'u himmamakum li naylima naalal kiraamu min ridaa'i sama
wax leen sax ne leen faaw ñu yëkkati seen yitte teg ko ci lenn rek te mooy ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala ne leen murid dëgg mooy koo xam ne lenn képp lay sàkk mooy ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala idil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani haythu xasada ne leen murid dëgg-dëgg mooy koo xam ne benn objectif benn jubluwaay képp lay am lépp lu muy xëy suba ba ngoon lenn la cay fas lenn la cay sàkku mooy ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu daal leen wax ne leen nañ yëkkati seen yitte te bañ a bàyyi xel mbindee fi nag wala ci Masaalikul Jinaan wal himama sirfannaha lil xaqi subhanahu la taltafit lil xalqi ne sa yitte nañ ko yëkkati ca kaw jëme ko ci suñu borom subhanahu wa taala te bul bàyyi xel mbindee fi xalq nag bu ko suñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan ci anam gii loolu suñu borom rek ci xalq la ko dugal loolu suñu borom rek ci xalq la dugg nga kon suñu borom rek ngay teg ci sa kanam lu dul moom nga bañ koo xool daan na leen wax ñu yëkkati seen yitte ci ku ñuy àndal yàlla rek tax ba ne leen bépp ànd boo xam ne seeni borom dañoo ànd te yàlla rek tax ak yitte ju kawe booba ànd ci alhamdulilah rek lay mujj waaye bépp ànd boo xam ne yàlla taxut moom ci inna lillahi rek lay mujj fa kullu sohbatin lillah fa axiruha alhamdulillah wa kullu sohbatin laysa lillahi fa axiruha inna lillah daan na leen waxit ngir ñu bañ a jaawale yitte ju kawe jooju bu ñu demee ci majmuwa bi am na fu ci sëñ bi di bind di leeral lu jëm ci yitte ne ñetti baat mi ngi nii yoo xam ne buñ moytuwul mën nañ koo jaxase muy lu muy woowee alham ak lu muy woowee lihtimaam ak himma ci boppam ne lépp loo xam ne nit ki da cay sonn def ci yitteem lu mu rëy rëy bu dee ci àdduna dong la yam loolu hëmm la hëmm rek lañ koy tudde axiruha akdaar ne bu fekkee nag la muy yëngu di ca sonn lu muy sàkku la waaye ëllëg a tax lu mel ne texeeg yu mel noonu loolu àggul ci himma loolu lihtimaam la donte lu baax la ne lii tax himma nag mooy maa kaane lillahi aw fillahi loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala képp moo ko tax a jóg muy hëmm lihtimaam ak himma xam ngeen loolu am na lu koy leeral bu baax ci dunduk sëriñ bi mu nekkee fii ci Touba yabaloon ko ku ñuy wax Sëriñ Abdoulahi Jaw ci Daaru Salaam ne ko boo demee ci daara ja nee leen képp koo xam ne àdduna ko tax a jóg na dem te bàyyil ma ci daara ji loolu mooy ñu nekk ci xëmm képp koo xam ne àllaaxira rek ko tax a jóg na dem te bàyyil ma ci daara ji mooy ñu nekk ci lislaam baax na waaye soxlawut ñooñu képp koo xam ne àdduna ak àllaaxira mooy yitteel na dem te bàyyil ma ci daara ji mooy ñaari kuréel yi ba léegi képp koo xam ne yàlla dong nga ko tax a jóg mën naa toog ñooñu mooy ñu ne ci himma sëñ bi ñooñu la doon soxla kon loolu sëñ bi yaxal na ko jëmmal na ko ci ay jëfam moo tax soññe na ci fu ne fa ali himmataka fi umuri dunya wa uxra tuxdabil ujuri wala tualliqa bi shay'in fi zaman min an-naqaisi bi sirrin wa alam te yittee jamono ju ne na nga ko aj jëmale ko ci kaw boo ko defee rek suñu borom dana lefal ab yool bu dul jeex bu ko aj mukk ci lu suufe sa mbir bul xool jamono ju ne rek jullit bi taalibe bi moom waree su ko fekk ci yu suufe benn jullit warta nekk ci lu suufe waaye taalibe nga xam taalibe bi di topp Cheikhul Khadim kooku warta nekk ci lu suufe moom te loolu nag bari na lool ci jamono ji ñu nekk wal tajmaa il himmata fi ma tatlubu bil iltifaatin li siwa ma yajibu wala takun lin naasi zastimaa walladi hum fihi min nizaai yooyu sëriñ bi wax bari na lool kon loolu rek fësal na bu baax ñu ngi leen daan soññee ci ñu yëkkati seen yitte bu baax ñi nga xam ne it dañuy sàkku xam-xam daan na leen soññ bu baax ci seen yitte nañ ko yëkkati bu baax a baax bu ñu xoolee sax saaxibu nafahaat moom alawi day wax ne sëñ bi day baraa na loolu lu mu daa soññee ci sàkku xam-xam ba daan wax ne kat xam-xam moom mooy rek li nga xam ne innahu la yasixu shay'un dunahu amul mbir mi moom mënta baax bu xam-xam amut xam-xamu diine tax muy wax dëgg-dëgg kon nañ ko sàkk ba xam ko daan ci soññee bu baax a baax waaye bu ñu ñëwee ci mbindum sëriñ bi day jël sàkkatu xam-xam yi di leen jëlee ci contexte bi ñu nekkoon di leen yóbbu ci beneen mooy bu ñu sàkku xam-xam gis ngeen ci Masaalikul Jinaan wa ba'duhum yooyu muy wax ñi sàkku xam-xam ngir bëgg cër bu rëy ñi koy sàkk ngir bëgg kawe seen maas ñi koy sàkk ngir bëgg leen tagg siñ bi xeeb yooyu ne kii sàkku xam-xam yooyu waru koo tax a jóg am ñeent yu mu tudd ne saa bu ngeen di sàkku xam-xam jël leen ñeent yooyu teg ko seen kanam wal taqsidu arba'atan la dabtidaa ta'allumin li kay tafuuzu bil hudaa awwaluha al xuruuju min dalaali wa saani nafu xalqi zil jalaali saalisuha al ihyaau lil ulumi wa raabiu al amalu bil ma'luum
ne saa bu ngeen di sàkku xam-xam ñeent yi na ngeen ko teg seen kanam bu njëkk bi ngeen di jiital ci seen yéene mooy alxuruj min dalal mooy yéen ci seen bopp ngeen génn ci réer jëm ci ak leer jëm ci gindiku mooy moom xam-xam bi mu jëriñ leen yéen ci seen bopp ba noppi boobu mooy bi ci jiitu ngir lan ngir nga mën cee sàkku ngel mu suñu borom subhanahu wa taala ñaareel bi mooy lan mooy nafu xalqi sil jalaali xam-xam boobu nag nga jëriñ ci bindee fi suñu borom yi mu bañ a ci yow ñetteel bi mooy lan al ihyaau lil ulumi mooy xam-xam ñu mën koo dundal nag ndax xam-xam li koy dundal mooy ñu koy jàng di dolli gëstu yi di indi yu bees ñeenteel bi nag mooy al amalu bil maalum mooy loolu ngay xam nga di ko jëfe ndax xam-xam bu nit jëfewut tamit loolu taxul ñuy wax xam-xam inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala wax na funun yoolu yi ci sëñ bi wax bari na lool kon gis nga fii mbooleem yi tax ñun ñuy sonn ci xam-xam sëñ bi tudd ci benn tudd ci wàccuwaay ci sa biiru maas tudd ci nga yëkkatiku tudd ci nga falu tudd ci nga am daraja waaye lan la ci tudd nga jëriñe ci yokku ci xam-xam te jëfe loolu nga xam ne moom nga xam kon daan na leen soññ ci ñu yëkkati seen yite bu baax kunu ma'an fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina mu ngeen di sàkku xam-xam na ngeen ko sàkkoo ngeen suñu borom mi nga xam ne subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne ci xam-xam ci lay yëkkatee diine ne leen bu ngeen fase yëkkati seen xam-xam seen yitte ci xam-xamit lu nit rëy lu nit màgg-màgg bu leen ci bëggee fàddi yéen jàpp leen ci xam-xam te bàyyi ko mu wéy wa man nahaakum an taallumi xam ngeen yu bari la wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami képp ku leen tere sàkku xam-xam na ngeen xam ne tere googu ci ak réer rek la ko teg wa man nahaakum an taallumi fa innahu yaquudukum lin niqami képp ku leen di tere sàkku xam-xam it ci mbugal ak ci tartar rek la leen jëmeewu leen ci seen njëriñ ba mu ci jéggi foofu sax ne wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatul ayni al mujrimi képp ku leen di tere sàkku xam-xam na ngeen xam ne kooku seytaane ku dugg seytaane rek la fi nekkal wa min makaayidil ayni al mujrimi saddul muridina an taallum yooyu bari na yi suñu wax ci sàkku xam-xam niñ ci waree yëkkati yitte ci biir jaamu yàlla it noonu la ci daa yëkkatee seen yitte bu baax a baax suñ man dami jóg daga na day nett li ci yaakaar naa irnaawul adil la waaw irnaawul adil la di wax ne sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi sëñ bi mas na koo laaj ne ko yaa Muhammadu Lamin bi ma tusalli wirdaka fi layl ne ko muy naafila yii di ànd ak al wirdul mahfuz fukki rakka yi ñuy def ginnaaw julli gee ne ko ci loo koy julli nee na sëñ Mat Lamin ne ko ci ñaari isib ak nisif laa koy julli mooy rakka bu ne mu jàng ci rubam nee na sëñ bi ne ko tilka xawmatu nisa ne ko loolu naafila soxna yi la soxna yi ñoo war di naafila loolu ne ko falaa aqala li mislika min xamsati ahzab ku mel ne yow moom mun warta jullee lu yées juróomi isib sëñ Abib Mbàkke mi wax nañ ne nee na ba mu déggee loolu ci la tàmbali guddi gu jot juróomi isib lay naafila moom ba ni mu fi jógee loolu nga xam ne koo xam ne guddi gu jot nga naafila ñaari isib ak nisif ci fukki rakka sëñ bi xeeb na loolu ci moom xam na ne lu baax la waaye fu mu leen fekk moom ni mu baaxoo ak ñoom mooy fu mu leen fekk ci yitte da leen di wane ne du fi des na yéen ca kanam ngeen war a jëm noonu rek la daa dox ak ñoom ci anam yëpp moo tax sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne sëriñ bi daana soññu lool taalibe yi ci ñu yëkkati seen yitte daa leen wax ne leen saxaaba yi ñooy seen i bàyyi ci diine xam ngeen ni buñ ne bu leen waxee loolu mooy wala sax dañuy wax ne doom nawle la bàyyi nawle la ndax dañuy nawlante ñoom ñaar mooy doom ji kon bàyyam la war a teg bët ci roy ko mun leen saxaaba yi ñooy seen i bàyyi ci diine suñu ma demee ne ci njëlbeenu bi siñ bi di door a woote murid yi ak tarbiya gi rawatina ñeenti at yu njëkk yi nee na ji ñu doon àndal daan na def ba ñu ñëw ci marché yi di yëkkati seen xasida yi di jàng ci kaw nit ñi dañ leen daan fitnaal léeg-léeg ñu xeex ak ñoom léeg-léeg ñu xaw leen a jekku sax xaw leen duma tuuti nee na yëf day mujj métti lool waaye loolu def benn jeexit ci ñoom suñu man la mi nee na duma nañ leen nangu nañ seen i alal am na ci ñoo xam ne sax génne nañ leen dëkk yi ñu dëkkoon ngir li ñu ànd ak sëñ bi rek ci li muy woote nee na waaye loolu lépp liñ ci jubloon mooy tas mbooloo mi te mësu leen a yëngal benn yoon suñu ma lim nee na nag loolu sirrun ilaahiyun tara ilayhim bi baatini cheikh nee na loolu mbóot mu leen suñ borom roof la moo xam ne ci sëñ bi la ko jaarle waaye bu dul woon loolu duñ ko mën nee na léeg-léeg bu mbir yi tàngaan dëgg nag sëñ bi daan na leen dajale bañ ñëw mu ne leen kat da ngeen a war a jël seen yitte aj ko ci yitte yi saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ñooñu de liñ daj bu ngeen ko méngaleeg li ngeen di daj yéen daju leen dara ñooñu jël nañ seen i bakkan tuur nañ seen i deret jël nañ seen i alal génn nañ leen seen i dëkk te taxul ñu jéggi benn jéego jëme ko ci ginnaaw ci wàllu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw mosuñu ko def ci loolu lañ sax ba ñu leen alxuraan tagge
ne leen kon bu ngeen bëggee am li ngeen di bëgg da ngeen di jël seen bët teg ko ca yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim ba ëllëg ko suñu borom dajale ñëpp war leen aat da ngeen di jël loolu teg seen bët su ngeen ko defee ku ànd ak yéen ak ku leen foñ ak ku leen mën ginnaaw ngeen di yemale li ngeen nekk da ngeen ci sax suñu ma demee ne bu sëñ bi defaat noonu murid dañuy mel ne ñu maroon ba ñëw ñu jox leen ñu naan dañuy jaajuwaat ñii yooxu ñii daanooy jël ñu sóobuwaat ci mbir mi nga xam ne kon jamono ju ne saa bu gisaan ne yëfi tar na yi dana leen woo bu leen ñëwee bu leen mastawu du leen wax jàmbaar ngeen waaye du leen di wax ne fii ngeen ne des na da ngeen war a jàll ci kanam kanam ndax yéen seeni nawle mooy ñi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mën naa yem ci loolu ma jot a tudd rek ci tënk ci yi nga xam ne sëriñ bi daan na ko fésal ci soñu murid yi soñu taalibe yi ci ñu yëkkati seeni yitte ma jàll nag ci ni mu ko daa jëmmalee nag moom sëriñ bi lii nag dana ci feeñ bu baax ne sëriñ bi ni ngeen ko xamee rek moom jëf la jiital ci ay wax lépp loo gis mu di ko digle benn yoon jëf na ci téeméer da ko digle bu waxee taalibe yi nañ def fukk moom jamono jooju mi ngi ci junni wala mi ngi ci ñaari junni noonu la baaxoo def moo tax buñ koy tagg sax ñi koy tagg ñëpp néewaa na nga gis ko tagg sëriñ bi te tuddul yitteem ci koy gis nga sëñ bay jaxate taraahu naxilal jismi min ajli himmatin min allahi xawfan minhu xiina daa nee na sëriñ bi tuutu yaram gi ma àndal sax yitte ju kawe rek moo ko yóbbee fashe ko himmatuhu l uxra wa himmatu man siwaahu naylu duna kullun wa laylaahu kenn ci suñ mbokk daymaani yu nii doon na ko way suñ bi di ko wax kon ci lii di ñëw dinaa ci indi ay misaal ci sëriñ bi nag ni mu jëmmalee yitte ju kawe ci ak dundam ni mu ko jëmmalee ci ak dundam xam ngeen ne yitte ju kawe ji nit dina ko am ci loo xam ne suñu borom ko mooñaale dina ci am loo xam ne it moo ko fàggal boppam sëñ bi suñu borom baaxewoon na ko mu am ñaari xeeti yitte yooyu yëpp su ngeen xoolee ci ak njëlbeenam laata muy dem daara di jàngi la wax ne déggoon na waajuram muy wax ne inna min da'bi saalihiina qiyaamul layl bokk na ci li gaañu baax ñi baaxoo def mooy bu guddee ñuy taxaw guddi sëñ bi ne guddi googu ba mu déggee waajuram wax ne bokk na ci gaañu baax ñi li ñu daan def di taxaw guddi dafa dégg ñu ne taxaw guddi mu yaakaar ne taxaw la bu guddee nga taxaw mu ne guddi googu moom day taxaw ba sonn bu taxawee ba sonn doxantu tuuti demaat taxawaat booba demagul ci daara ji nee na loolu kon yitte la joo xam ne loolu dégg ko fenn suñu borom moo ko moo ñaale noonu rek li suñ Basiir di wax ci minal baax xadim naan xuliqa rabbaaniyan waaye aaliya himmati ne mën na caa dolli mooy suñu borom da koo bind mu doon koo xam daa yàlla doon koo xam ne yitteem dafa kawe lool bu ñu ñëwee ci sàkku xam-xam nga xam ne yitte ji dana bëri rek ànd ak moom bu ñu ñëwee ci jamono ji muy sàkku xam-xam moom sëriñ bi yitteem feeñ na ci lool ay yoon ci jamono ji muy sàkku xam-xam àgg na sax ci am na téere boo xam ne nee na moo ko jàngal boppam muy téere bi ñuy wax sarfa damaam yi nii lil xasrajiya sëñ bi nee na moo ko jàngal boppam te nee na ni mu demee mooy booba sëñ Mor Anta Sali da koo tàmbalee jàngal bi mu ko tàmbalee jàngal ñu teg ci ay fan sëñ moo tawat bi sëñ moo tawatee nee na mu yor téere bi moom di wéyal boppam di wéy di jàng nee na bi sëñ moo tanee woo ko mu ñëw ne ko léegi kaay bi mu ñëwee mu ne ko noo def ci téere ba ndax da ngaa taxawoon wala yaa ngi doon wéy nee na sëñ bi ne ko maa ngi doon wéy kay mu ne ko waxal ma dégg sëñ bi nee na te dama doon jàngalee turar yeeg xawaasi lépp nee na bi ma waxee as ndiggante rek mu ne ma taxawal ma taxaw mu ne ma téere bi de nii nga ko déggee sax man sax déggee wu ma ko noonu ne ko te nii nga ko déggee yaakaar naa ne Xaadima Jaxate Kala laa sa xam ci koo xam ne déggee na ko nii nga ko déggee nga xam ne yitteem kawe na ba téere bi sax moo ko yeggal bopp te téere bi sëñ bi wax na ci lu xoromu nee na booba dafa amutoon téere bi moom dañ ko abal waaye nee na biñ ko koy abal xamul fu kooku jëlee téere bi tax na ba bëggut a jël téere bi di ko jàng te xamul fu mu jóge mu ne kooku foo jëlee téere bi nee na kooku ne ma kat téere bi moom na sa xel dal ndax dafa am diw moo ko moomoon di ko bindlu ak toolam di bëgg a yàqu mu ne ku ko bayal tool bi jël téere bi ci lañ ko bayalee jël téere bi ne ko téere bi fu leew la jóge nee na sëñ bi ne booba li tax ma di ci sonn mooy bëgguma jàng ci téere boo xam dafa am suufa am lënt da ci am képp maanaam téere bi nga xam ne moom dañ koy abal mu jàng ci dong nee na bëggum laa dina aqra fi kitaabin fii suufa te léegi nga xam ne sax gaañi li ñuy bàkkoo mooy kii abbu téere di ko delloo ak xawma kii abli téere ku ci gën a dof sëñ bi moom nee na téere bi ñu koy abal ñàkk a xam ndax fi ko waaj jëlee fu leewlaan déet rek tax na mu ne du ci jàng fekk xamul fu mu jóge ci yitteem bi kawee ci sàkku xam-xam it
yóbbu woon na ko ba nee na lépp lu mu daan jàng da koy mokkal lépp lu mu daan jàng liñ baaxoo mokkal ak liñ baaxoo te mokkal Sëñ Basiru nee na bi mu nekkee njaareem waxtu bi xat lool nee na am na bis ma ñëw maa sëñ bi fi ñu toog suñ diggante kitaabu tashil nekk nii nazmu tashil nekk suñ diggante nee na sëñ bi xool téere ba yàgg mu ne ko téere bii day ba ma koy jàng dama ko doon mokkal xawaasi yeeg turar yi njëf ci wet bi lépp laa doon jàng di ko mokkal ne ko fan yii nag bu yàggut te xam ngeen loolu moom ëpp na juróom-benn fukki at bi dem bi wéy bi mu ñëwee njaareem la mu ne ko fan yii nag dama ko doon xoolaat sama xel la ci demoon ma doon xool ndax ni ma ko mokkale woon boobu mokkal gi dañ naan déet ne ko waaye bi ma ko taree gis naa ne na ma ko mokkale woon dara sopp ko ci fan yii rek tari naa ko ba mu jeex Sëñ Basiru ne li ko ci gën a yéem mooy jamono ji ko sëñ bi wax lii mooy mi ngi njaareem mi ngi xat lool mbooloo mi wër ko fu ne li muy bind li muy taalif li muy yittewoo njaboot gi gan ñu bari ñi waaye loolu lépp teewul mokkal gam mokkaloon sax ba ca ba muy ci agrawam ba léegi mokkal googu dañu ko loolu di wane ne it bind ngi ci ñiy sàkko xam-xam ñu aj seen yitte bu baax a baax a baax bañ ko yemale rek ci yi xew léegi ay composition ay examen ak ay yooyu noonu nga xam ne yooyu moom bokk na ñëpp xam nañu bokk na ci wàññi xam-xam moom bokk na ci wàññi xam rawatina système LMD bi génn moom nga xam ne ay crédit la daal ay yëf la ay yëf da ngay jël ci mottali fee def fee jàll ci leen loolu bu nit ki amul yitte rek dajale ay diplôme mën na koo yomb waaye dëgg-dëgg xam-xam mën na caa bañ a àgg fam sa waroon a àgg dëgg donte dina am xam-xam kon yitte ji ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam ñu yëkkati ko seen kam kàttan moo tax Sëñ Basiru wax sax ne Sëñ Modu Musaa ak Sëñ Masamba nee nañ ko sëñ bi nee na leen bi muy jàng mboolem lu mu daan jàng ci nusuus yi da ko doon mokkal Sëñ Basiru li mu ci téere yi bari daan ne ba ci Cheikh Khalil moom jàpp naa ne sëñ bi da ko mokkaloon daan ne ndax boo toogee ci ay jotaayam buy wax ba tudd ko diggante yi wuute yi sëñ bi di wax ak ni mu koy taree da ngay xam ne moom lii ku ko mokkal dong moo ko mën a def ku ko mokkal rek moo ko mën a def kon loolu yi sàkkukatu xam-xam yi war nañ cee bàyyi xel bu baax ci yëkkati seen yitte ci jamono ji ñuy sàkku xam-xam te xam ne xam-xam moom mooy loo xam ne amul traitement waaye ba léegi ci jamono ji muy sàkku xam-xam yitteem bi koy yóbbu woon na ko ba mu jël mbubb mi gën ci mbubb yi mu am di ko jëndee ab téere xam ngeen fi mu ne téere bi mu njëkk a jënd bi mu njëkk a am mooy kitaabu bidaayatul hidaaya bu imam Ghazali nee na boobu ñu nga Saalum benn naar la gis mu di ko jaay naar bi ne ko benn dërëm laa la koy jaayee sëñ bi ne ko amuma ko waaye nañu ànd ma wuti ko fu ma ko amee jox la dërëm bi jël téere bi nee na am na koo xam ne sëñ ma doon sali mas na koo jàngal sëñ bi nee na moom mosumaa laaj bi muy toll foofu it nee na ataarad li nafaxaatillah rek day ñëw daal nuyoo maslaa dem buñ ko joxee mu jël buñ ko joxee tamit mu sant nee na bi mu ñëwee ci kooku nga xam ne sëñ Mor daan na ko jàngal newoon na ci daara sëñ Mor kooku nee na bi ma gisee mbum mi ma sol moom taluta wax ak man daf maa daal di xëcc ci ruq bi mel na ku koy yedd daal wax yow ni nga doone doomi kilifa fi nga bokk ni nga mel waroo sol li xoolal li nga sol ngir mbum mi sëñ bi sol daa xaw a sant ndaw daal nee na daal di yëkkati mel na mbubu jox ko ne ko solal mi sëñ bi nee na ma ne ko waaw daal di jël mbum mi sol summi ma soloon moom teg ko ca yoon wa nga xam ne bu may ñibbi fa laa jaar soob yàlla nee na bañ maslaa bay génn ñu génn biñu génnee mën a naat ndax bëgg nga mbum mi ma jox la ko te jël téere bi ndax mbum mi ëpp na dërëm nee na naa bi gëm woobu naa ne ko ba ma joxee mbum mi yaa moom téere bi nee na bañ nee ba ci yoon mu jël mbubam mu xotteeku moom solaat jël mbum mu baax mi jox naa bi jël téere boobu noonu loolu mooy dëgg yitte joo xam ne nangu naa sacrifier li ñu waxoon nangu naa sacrifier nangu naa ñàkk ngir lu mu tëg bëtam ëllëg muy xam-xam boobu mu bëgg a am ngir liggéey suñu borom subhanahu wa taala te suñu borom defal na ko ci barke ndax téere boobu moom la mujj taalif nee na boobu am njàngam soreegut waaye bi am njàngam soree moom la taalif tuddee ko Mulayin Sudur ginnaaw bi mu taalifaat ko tuddeewaat ko Munawwir Sudur waaye beneen téere bi nga xam ne nee na mooy ñaareel bi mu amit ci anam googu rek la ko suñu daanee muy téere Fathul Aqfal ci Sharh Lamiyatul Af'al boobu moom nee na ñetti dërëm lañ ko doon jaayee nee na ànd naag borom daaru ak sëñ Masamba Diop Sam ak naar bi ko doon jaay mooy Xasan nee na wër nañ fu ne wër nañ Kajoor wër Bawol wër Njàmbur dem fu ne wàcc nee na mënuñu ko am mënuñu am ñetti dërëm yi nga xam ne moom lañu koy jaay téere amu ko nee na ba dem daal rek wax dëgg jàppandiwul daal bi ñuy ñibbi nee na naar bi sax soo nekk ci wenn bayit ne ko iza haddasatka nafsu annaka xaadirun ala ma xawat aydi rijaali fakazzibi saa bu la sa bakkan gëm loo ne la li ci loxoy nit ñi mën nga cee jot ci noonu na nga ko wecc sëñ bi nee na tontu ma ko waxuma ko dara ginnaaw bi ñëw nañ ba agsi ginnaaw bi la doog a jàppan yaakaar naa su ma juumu sax soxna Faati Isa moo ko jox lam ko jëlee sëñ bi daal di koy joxaat bayit boobu ne ko iza haddasatka nafsu annaka xaadirun ala ma xawat aydi rijaali ne ko fa saddiqi la mu ko waxoon fakazzibi mu ne ko fa saddiqi maanaam wan ko ne ko kat saa bu la sa am na loxoy gaay am na ñu baax ñoo xam ne seen loxo la ci ne saa boo ko soxlaa di nga ci jot saa boo ko soxlaa rek di nga ci jot waaye yitteem di kawee ci xam-xam
àgg woon na ko ba sëñ bi bëggoon naa laxas dem gànnaar ngir bëgg a sóobu ci yoonu yàlla ak bëgg a sàkk xam-xam nee na sóobu woon na bay bëgg a dem sëñ Mor Anta Sali moo ko nekkat toogal fii te sax ci sam njàng te xam ne lépp dina la fekk ci fii nee na loolu sant na ci bu baax sëñ Mor ndax mësta dañ ci di yëkkati yi teer saa su ne kon loolu mën naa doy rek ci wàllu sàkku xam-xam bu dee ci wàllu jaamu yàlla yii sëriñ bi noonu la ci meroon am na koo xam ne ci mbokk naa di mas na ko wax ne ko yow kat damaa gis fu ñu noddee rek da ngay daal dem julli si sëñ bi ne ko waaw damaa bëgg ndigal li fu mu ñëwee rek ma daal di koy jëfe ci saase nga xam ne ñëpp xam nañ ci moom ci ne moom buñ xasee nodd sëñ bi xàmmeetu kenn moom ba ba muy ñëw moom bu jugee ci kër gi jëm ci jumaa ji sax kenn ñi nga kookar ak loo xeej xeej loo jege-jege ñi ma woo kookar ndax keneen lay daal di doon moom am na sax ku ko waxoon ne ko kat sëñ bi yow nii ngay def nii waxtu wu jot yaay dem di jiite ji ndax mënoo woon a wut rek kuy jiite ne ko sëñ diw def na ko limal ko ay nit yu mag yi xam fi jëyoon ne nee na sëñ bi ne ko waaw léegi imaama jiite julli ndax da nga fay gis leneen lu gën a rëy loolu ba tax lii may woo keneen di ko def loo man di toog wala da ngaa gis leneen loo xam ne moo ne ko imaama amul lu ko gën a rëy ci diine muy jiite julli kon su ma ko bàyyee keneen di ko def ci lu dul ngànt man lan laay def ne ko loolu kon yitte ju suuf rek moo ma ko yóbbe nga xam ne jumaa ji moo jàkka ji moo fay jiite ñëpp jamono ju ne di jiite bu amul ngànt ci wàllu jaamu yàlla moom jëpp a sori yitteem di koy feeñ ne ci jamono ju ne ci lu bari xam ngeen ñaari rakk yi mu julli fii ci Ndar loolu ak dogoom ak sacrifice bakkanam moo ko yóbbe ndax lu ne mënoon na cee xew jamono ji muy julli moom lu ne mënoon na faa xew waaye yitteem di koy tax na ba yooyu mu jug di ko def ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala bu koy def xelam du dem ci dara ñaari rakk yi mu julli woon ci biir géej gi moom it noonu la mel lu ne mënoon na ci am xamutoon fu muy mujj waaye def ko jot na mu baaxoo def yitteem yóbbu ko rek mu dem di ko def beneen bi ci topp mooy ci wàllu sóobu ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala foofu yittey sëñ bi feeñ na ci lool wax na ne ca ba fi suñu borom sali nekkee am na bis ci benn dëkk ci boori Pire fu ñuy wax kër Baba Alima nee na sëñ Pire sëñ Babacar Fall nekkoon fa ak waajuram suñu borom sali xaali ma joxate kàlla laf jooran fa woon ak alhaji Ibrahima al Baghdadi nee na ñu nekk fa suñu mor am na fu mu ko yónnee ne ko nag ma fekk foofu bi mu ñëwee fekk leen fa nee na moom ca bi may ñëw nee na ngan gi ñu ganale Lat Joor ndawal gi kër yëpp ñu ngi ko taal nee na xet gi dong moom mënu ko nooy waxante fa la di ci lekk xalaatu ci lekk moom mu dem ca ginnaaw ca tóokóor ba toog nee na xaali toog ba yàgg mu Ibrahima Baghdadi borom xam-xam la woon bu bëri xam-xam sëñ bi nee na ku mel ne moom daanaka mos koo gis mu am yu muy tari nag nee na Lat Joor ne nañu woo sëñ bi mu bind ko ñu woo ko mu ñëw nee na bi ma ñëwee ma toog nee na bi mu ñëwee rek ci sàmmuk sëñ bi ak teel gee jël yoon lii suñu ma sa liggéey ci mu njàng la toll nee na xaali jël na ci rocc na genn bant ci sàkkee bi ci ginnaaw sànni ko ne ko bind ci sëñ bi nee na moom bind ci ba mu xalaatu ko ne moom kay li ko metti fi ne mooy jël gi ko xaali jël te leer na ko jëlu ko ci ndigalu borom sàkkee bi te aw benn bant sàkkee dong la nee na mu ne tekk daal di am kum gestu nag wutal ma bant sàngam nee na xaali bi ma xoolee xam na li ma ci jublu mu daal weeree rek daan ne waa baax na bindal nee na ñu wax ma bind ba julli jot ñu ne ko jiite te ay waajuram a fi nekk ñu ne ko yaa ñuy jiite wax nañu sax xaadi wax na si ñoom sel kër ne ko bu Moodu jiitewul suñ wax ko sëñ bi ne ko bu jiitewul du ma julli sëñ bi nee na awma ci pexe samay waajur lañ man daanaka damay tolloon doog a nekk mu kàllaf rek nee na ma daal di jiite leen mustaxiyan fa sallaytu mustaxiyan nee na maa ngi leen julli jiite waaye ci kersa laa leen jiite sax nee na keroog la ma sëriñ fiir jàpp daan ne hada alladi yuqaddimuhu waliduhu wal qaadi innama faala zalika li amrin azimin ne kii daal xaal yi ak suñu sel di jiital ngir mu jiite leen julli am na lu tax ñu di ko jiit nee na bisu keroog ci la ko sëñ fiir jàpp tàmbali koo bàyyi xel loolu li ko may mooy teel a jël yoon wu leer maanaam lii mi ngi ci ndawam waaye teel a jël yoon bi mu jublu teel a jublu suñu borom teel a wan ginnaaw li mag ñi ne waxantuma rek ndaw ñu ne moo tax mag ñi bàyyee ko xel ba jàppewuñ ko sax ci ndaw ndax yitte ju kawe ajuwut ci ay at ak yooyu nit dina nekk gone am yitte ju kawe lool nit yor sikkim yor di jaa yor lépp na ma ñooñu baal waaye yitteem bañ a àgg foofu yitte ju kawe nekkul ci ay at ak yooyu moo tax wa inna kabira alxawmi la ilma indahu saxirun ida ltafat alayhi aljahafilu wa inna saxira alxawmi in kaana aliman saxirun ida rudda kabirun ida rudda ilayhi mahafilu nit lu mu bëri ay at bu amul xam-xam amul yitte ju kawe ci gone ñi lañ koy jàppe gone lu mu tuuti bu yittewoo xam-xam am yitte ju kawe lu mu tuuti te mag ñi la bokk buñ ko ci jàppe tamit te mag ñi la bokk waaye bokk na ci yitteem ju kawe moom sëriñ bi ci wàllu soobu suñ borom mooy mu teel a sacrifier li ak maasam nekkoon mooy bi mu ne bërit ñëpp di yittewoo alal di yittewoo kuuk réew
moom mu yittewoo xam-xam ak jëmi suñu borom subhanahu wa taala xam ngeen xasida xaalu safihun loolu moo ko indi nee na Sëñ Mor Anta Sali moo demoon Pire ne fa ci ngan booba Sëñ Mor kuñ fonk la nee na moom dëkkul ci dëkk bi ma nga ca ginnaaw ci tookool ba fa la ne fa la yend ginnaaw tisbaar mu bokk téeréem ànd ak maam Thierno ñëw jàng ci delluwaat nee na benn bis muy ñëw bi muy romb rek am ñu ko seen ñee na sëñ bi neen nanguwu leen a xool sëñ Basiru neen sëñ bi neen du leen xool ndax mën naa xool bëtam yam sax ci lu mu war a xool mu sëgg di dem kenn ci ñoom daal di xool benn waaye ne ko xanaa kii mooy seen mbokk mu wéradi mi may dégg nee na kooko daal di am kersa daal ne ko waaw moom daal nii la mel nii la ko suñu borom di ne sëñ bi daal di dem jàng ba noppi bokkaatu téeram dëpp ñibbi bi mu ñibbee ñu wax ko loolu ci la bindee xasida xaalu safihun boobu xam ngeen xaalu safihun li muy firi mooy xaalu safihun nee nañ dafa def xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa rabati an dawi al-insani fi al-bashari xaalu safihun li tafsiri ila maliki amri an al-kawni fi safin wa fi kadari xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashaki walam akun lil baraya ashaki darari xaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa rahmani jël xadari nekkat nee nañu damaa dof ngir rek damaa jublu suñu borom wan leen ginnaaw ko jëtam àdduna bi nee nañ damaa dof ngir yàlla rek ma yitteel nee nañu wéruma ngir yàlla dong laa ragal nee nañu wéruma ngir ëllëg dong moo ma yitteel daal di wax ne bu dee loolu mooy ak ndof nag moom sant na ci suñu borom alhamdulillahi iz kanat safahatuna idamat al wirdi wal azkari wal fikari daal ne bu fekkee ndof mooy sax ci tudd yàlla sax ci xalam màgg suñu borom bi sax ci wird googu ndox mi ngi ci sant suñu borom loolu yitte ju kawe la ci jamono jooju waajuróom a ngi jege buur yi mu waroon ca mën a profité waaye moom loolu lépp ginnaaw ba nit ñi di ko bàkkee fi ñu ko bàkkee mësta dañ ci loolu yitteem ju kawe feeñ na lool bi Sëñ Mor Anta Sali jógee teñ wax ak moom wax ju rëy jooju nañ dem buñ ñu nekk Lat Joor mu teg la fi mu tegoon sa waajur sëñ bi dugg leen ba ñu wax ba pare mun leen wa amma amrul amiri faana la azabu ila al umaraay wala arghabu fi dunyahum ne leen kat buur bi moom dafa dem ngir mu teg ma fenn man mbiru buur yi yitteelu ma te monde bi ñuy dugg it bi ñuy dund ñoom loolu du sama mbir wala atudu karamata illa min allahi rabbil arbab ne leen te tedd nga ak teranga ci suñu borom képp laa koy sàkku ma ko ci keneen suñu mat la mi ne bi sëñ bi waxee lii keroog biñu dekkee suñu ron seen dënn yëpp dañoo rëcc nit ñu baax ñu jaaxle nañ ndax xam nañ ne lii moom mooy dëgg gi nga xam ne réer na ñëpp te ndaw koo xam ne ndaw la ci ñoom koo xam ne fanweeri atam matagut ci ñaar fukk juróom-ñeent la toll moo ko wax loolu jaaxal yéem na leen lool ñi nga xam ne it mbooloo mi ne la yéem na leen ñoom it ndax teraanga ju rëy nii teraangay àdduna ju rëy yi ñu di la ko wax ngay wax ay yàlla ak yooyu daal loolu jaaxal na leen ñoom it xam nga ginnaaw bi suñu bi ci la def xasi rek xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxu jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri l ilmi wa diini bay wax ba ci biir ne anna ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza al masakini nee nañ ma kat naa jénd jëm ci buur yi kon dinaa ci amee xéwal ma ne leen yàlla doy na ma te it doyloo naa ko daan ne sax nu may jëlee samay mbir di ko wékk ci koo xam ne ci ñoo xam ne seeni mbiri bopp sax da leen a të ajisal masakini nii way néew doole yi néewee doole ci seeni mbir ñooñu mënuñoo lijjanti seen bopp nu ma leen di joxee samay mbir di ñu dama ko lijjanti fa yaa man yarumu fala tuksir wada azali izlastu min faqadi ti dunia li mahzuni in kaana aybi zuhdun fi xutaamihum fa zaaka aybun nafisun laysa zini ne bu fekkee daal sama ayib jiñ may sikkale mooy dama sóobu ci yoonu yàlla mooy dama dëddu poñen bi ñu nekk bu dee loolu mooy sama sikk soosu moom man bëgg naa sant naa ci yàlla bu baax a baax a baax waaye yitteem ji koy jooju te mosu cee jóg loolu xam ngeen bi Sëñ Mor Anta Sali jógee la suñu mel na mu nee na Lat Joor dañu ci di ko woolu sama jamono ju ne léeg-léeg mu yónnee ndaw sëñ bi delloo ndaw li léeg-léeg mu bind bataaxal sëñ bi yónnee ko bataaxal am na ci boo xam ne sëñ bi dana ndaw si nee na xullil amir dana ko boo demee neel buur bi neel Lat Joor man kat boobu léegi ni ngi may woolu ñëwuma li tax ñëwuma fee du leen lu dul ne jëlale naa suñu borom waaye malaaka yi mu ma booleel damaa rus ñu may gis ma yëkkati samay tànk di ko jëlee ci beneen buur bu du yàlla ne ko xullil amir astaxyi an tarani malaikatu rahmani taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillah ne ko boo demee ne ko damaa rus lool malaaka yi di ma gis may jëm ci benn buur bu dul yàlla looloo tax boobu léegi mu mooy woo wuy suuf ma ko xam ngeen am na yeneen yu ci xewaat ginnaaw bi waaye rek la jot mujj bàyyi noonu moo tax gis nga suñu bay jaxam nag ba wuuri wolof ne lii ñu yor ku ko bañ jógee mu jug tegg leen ak seen yëf ñu ne moo fi daan dëggal googu mu amoon ci yitte ji kawe ji ni mu ko doon defek buur yi noonu la ko doon defek sëriñ si nga xam ne ñoom la daan jëflanteel xam ngeen bi fi Sëñ Mor Anta Sali jógee wër na ci ay barab yu bare bare bari moom sëñ bi ngir yitteem ju kawe rek dafa sàkku barke am na fu mu demoon foo xam ne la mu fa doon sàkku na ko ab diir joxuñu ko ba mu jug bëgg a dem daal bëgg a ñibbi xëy na kooka bëggut sëñ bi dem ba xaw na koo menacé ci bu demee daal nag waaye
sëñ bi defut lu dul rek jël aw kayit bindal ko ci ay bay tegal ko sax daal di wéy ci yoonam bindal ko ci man zanna ghayra allahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur ne ko yaakaar ne mën ngaa jëriñ kenn mbaa kenn mën naa jëriñe mbaa mu mën la ku dul yàlla kooku ci ay coono lay dëkk tegal ko ci bay doy ad-durru wa nafu min ar-rahmani laysa min al-bidani wa sudani ad-durru wa nafu min al-jabbari laysa min al-fujjari wal abrari ad-durru wa nafu min al-wahhabi laysa min al-a'da'i wal ahbabi ne ko njëriñ ak lor ci suñu borom lay jóge juguwul ci ñu weex ñi juguwul ci ñu ñuul ñi juguwul ci ñu baax ñi juguwul ci ñu baaxoon ñi juguwul ci soppe yi juguwul ci noonu yi ci suñu borom subhanahu wa ta'ala kese lay jóge teg ko fa daal dem wéeru yoonam bàyyee ko lam ko doon laaj ak lam ko doon menacé lépp doyloo yàlla te te xam ne lam wax ca kanam rek moo ci nekk muy lasta axaafu durra xalqin baadama fawwadtu amriya ila rabbi sama bi ma jëlee sama mbiru wékk ku ci loxol suñu borom amatul leneen loo xam ne moom lay tiit moo tax suñu bay jaxat ne ko ba ñun yàlla ne ñun wunti yàlla yi ñoo ko yor mu foofu dox fu kenn foogul ñu bokk ne moo fi daan waaye gis ngeen ba bi muy woote yoon wi anam bi mu ko wootee sëñ man la mi ne bi ko sëñ bi wootee daara ji daanaka dafa tas xata al amru ila zahabil julli wa baqa'il xul ñi ëpp dañoo dem ñi néew ñoo fa des ñu ne ñooñu ci la yoon wi tàmbale waaye xamoon na loolu waaye tadxiya yitteem di koy moo tax yoon wi mu am ndigal lu sóobu ji ci sóobu yamaleen ñi fi nekk ñëpp toog ak ñëpp dem loolu it yitteem di koy feeñ na ci loolu wëram boobu mu doon wërit fu ne mu dem fa ngir di sàkku dem ci nit ñu baax ñi ngi ko xam ci mboolem barab yi bu dee kuy dund mu yeesal fa wét bu dee ku faatu mu ñaan ca barabam barkeelu loolu yitteem di koy moo ko may ndax amoon na silsila bu wér ci ak tarixal xaadir gi nga xam ne moom la ci la fekk ay waajuram ñu ne ci loolu waroon na ko doy sëkk amoon na ndigal amoon na xam-xam xamoon na yoon wi te tege woon na ci waaye xam ne lu baax doyut moo tax fu ne mu wër fa dem Bawal dem Saalum dem Kajoor dem Waalo dem Jolof dem ba gànnaar te Cheikh Sidiya loolu lépp yitteem di kawe rek moo ko yóbbee moo tax gis ngeen sëñ bi walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wa lawliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yadia umri ataaba bi xusni zannin xaada li ixtisaaba di ci junju wër boobu mu doon wër ci barab yu wute yi yitteem bi kawe moo ko yóbbu woon ba at mi muy jaayante ak Yonent sallam mu boole woon mboolem wird yi ñu xamoon fii ci Sénégal ñetti wird yi ñu fi xamoon muy wirdu tarixal xaadiriya ak tarixa tijaani ak tarixa chadiliya di leen wird ñoom ñetti wird yëpp mu yor leen di leen wird alawi nee na sëñ bi wax nañ ne booba sax wird wu ci nekk dafa wutaloon kurusu boppam day toog jël bi wird al xaadiri ba mu jeex mu teg jël bi wird ci wird tijaani jël bi wird ci wird chadili donte ñaar yi da koy istimal tabarut la koy def waaye loolu it yitteem ju kawe rek moo ko yóbbee ndax yii moom daanaka ci moom lañ ko njëkk déggee ci loolu la sax ba ni ko suñ borom baaxee nag ci fii ci Touba mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum 1311 jaayanteeg moom jaayante gu rëy googu mu jaayanteeg moom waaye loolu bi mu amee it taxul mu doyloo ko loolu suñ Basiir di wax ne gis na ko waaye da koo gis wara sitrin raqiqin shaffaaf lu mel ne ab rido dox seen diggante mi ngi koy gis waaye gis ci daal am na lu mel ne rido bu dox seen diggante nee na loolu suñ borom a ko baaxee siñ bi ngir bëggoon mu gën a góorgóorlu bu comme ginnaaw gis na ko ak rido rek kon day xam ne bu labalee fas rek ci kàttan na yàlla day gën a baax nee na ba ci suñ bi jógee dafa gën a jaajuwaat nag ngir bëgg nag rido bi dañ moom xam ngeen ci at moomu ci la daal di rek soppi anam bindinam anam waxinam ak taxawaayam ak mbir yu bari mu soppi ci ni mu ko jàppe woon yitteem ju kawe moo ko may mu def loo xam ne ci ñi mbokkal ci moom lañ njëkk a gis mu def ko ci mooy jéggi fi ñëpp jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yitte gënu koo kawe jéggi fi ñëpp am na silsila ak yëpp xam ne at mi ko jiitu sax sëñ Basiir ne Cheikh Abdou Khadir Jilaani feeñu na sëñ bi fii ci Touba waaye sëñ bi jéggi loolu lépp dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante ak moom direct muy ci atumay sisin ubayi'ul yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa ne maa ngi jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te maa ngi ñaan suñu borom mu dimbale ma ci nga xam ne bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wane ne léegi nag sëriñ si ci def bu dee ay biddiw lañu woon tey gis na jant bi muy zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samai wal xamar ne jant bi génn moo tax ba soxlaatuma di xool biddiw yi ak weer yi nga xam ne ñoo nekk ci asamaan si leer nañ gaa waaye bu jant bi ñëwee nag soxlaatu leen daal di wax nag ne dootu jug ci liggéey yoon sallallahu alayhi wasallam muy zaliltu abidan xadiman li rasul min aami aysasin ila aami rahid ci loolu la sax moom sëriñ bi loolu mu def muy jéggi fi ñëpp jaayante gi sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi def na ci xam ngeen révolution bu am solo ñaar yoo xam ne loolu lu rëy rëy la bu njëkk bi mooy
révolutionné na ci wàllu génération maanaam xamle na ne jëf ju baax xam-xam bu bari yitte ju kawe aju wut ci bokk ci ñu njëkk ñi ak ci ñu mujj ñi muy li muy wax naan fa laysa yujibu sawaadul jismi déedéet li ci des wala tuxassis fadla rabbin xala ala li ci taqaddumin faqat fa tajhala is rubbama udi fatan mu axara ma xaaba man xablahu wa asra bul jàpp ne nga ne lu suñu borom yii da koo jagleel rek ñu jiitu woon bul yaakaar ne ñoom cëre ñu amoon kenn mënta ñëw seen ginnaaw ba am ko aha kay mënees naa am du ko raw sax ndax suñu borom mi doon joxe amul démb ak tey ak ëllëg te mi ngi fi ba tey ci yitte yi rek ci la ñuy rawante waaye wanewaat na ci beneen révolution bu mu ci def it ci wàllu der wane ne wàllu race du lu ñuy gënantee nit ki bokk ci der bu ñuul teewu koo mën a àgg fu kawe bokk ci der bu ñuul teewu koo am yitte teewu koo am maqaamu mag suñu borom falaysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi nit kan nekk nit ku ñuul tekkiwut am xel mu gàtt wala ñàkk mën a am xam-xam falaysa yujibu sawaadul jismi adama fawzin bi azimi qismi nekk nit ku ñuul it teewut a mën a am ak cër bu mag ci suñu borom subhanahu wa taala xam ngeen loolu mi ngi benn bu ci nekk mi ngi ci benn ci ñaari masaalikul jinaan yooyu nga xam ne xam ngeen ko kon sëñ bi wane na bu baax fii ne bokk ci ñu mujj ñi teewut a yëkkati si yitte ba àgg fa ñële àggoon bokk ci nit ñu ñuul ñi teewut a yëkkati si yitte ba àgg fa ñi ñëpp àggoon te loolu moom doy na ci misaal lii it sëñ bi waxu ko rek yamale ci waaye da koo jëmmal ci ñi mu àndaloon boo demee ci ñi mu seexal sëñ bi daraan créé ay nit yi diine di créé ay seex dem ci ay famille yoo xam ne ci aada xamuñ leen woon ci ak ceex mu def leen ay sëriñ ñu bokk ci sëriñ yi gën tey ci yoon ñu dul jeex am nañ ci yoon ñoo xam ne noonu leen def yemul woon ci seexal gi waaye xitma gi ñu doon def ci këram day xool ñu bokk fii ñoo xam ne jàng ak jàngale képp lañ baaxoo def mu ràbbuloo leen léegi xool ñoo xam ne ràbb lañ baaxoo def mu binduloo leen alxuraan loolu révolution bu mag la boo xam ne sëriñ bi def na ko ci ñi mu àndaloon waaye yitteem ju kawe it may na ko ba dëkk yii mu doon sanc loolu lépp jubluwu ci woon lu dul rek fu mu mën a jaar ba mën a yar mbooloo mi xam ngeen Touba ak Daaru Salaam lépp fii day wax ne ñëwuma fi ma fi ngir samay maanaam fi dëkkoon wala dara waaye dama fay ñëw ngir jaamu yàlla yitteem ji kowe may na ko ba fu mu mas a jaar saa yëfi tare da ko jële suñu borom gis ngeen tàndarma boobu ko doon wax ci ne ko na biñ jubee Louga ne ko góor ñaanal lépp loo mën ndax ñi ngi jub tubaab yi te yéene ñu am ci yow baaxoo mu ne ko suñu borom du ko wute nga xam ne suñu ma demee day wax ne sëñ bi Ibrahima yul himma la te naa Ibrahima da ci nuru foofa gis ngeen bi mu ñëwee Ndar magi njàmbur nee na waxoon nañ ñëwoon nañ ne ko kat dañoo bëgg nga bàyyi ñu wax ak tubaab bi danañ la fi baax sëñ bi ne leen rek xalu bayni wa bayna rabbi wa huwa arfa'u bi minkum wa a'lamu bima huwa aslahu li ne leen bàyyi leen mag sama borom moo leen gën a yërëm te moo leen gën a xam li ma nekk bàyyi leen mag moom sant naa leen gërëm naa leen waaye yitteem bi kawee moo ko mayoon moo taxoon ba sëñ bi boo delloo ci ñaanam doo gis mukk mu ñaan lu daw yu mag a mag a mag lay ñaan bi mu gisee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Daaru Xuddus li mu ko wax mooy bokk ci kuréel gi nga àndal laa bëgg muy bokk ci ahlu badr loolu kenn mës koo dégg loolu moom kenn mës a xam lu mu doon ne ko bokk ci ñi nga àndal ci laa bëgg si yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko lii ku ko mës a bëgg bi ñu ko waxee li koy maye dellu na ginnaaw mu ne ko ruu gi de bind ko waaye bu ñu ko mënee garanteel jomam may na ko yitteem may na ko ñu ne ko ayca mu ne ayca muy ñaan suñu borom fu mu toll loolu wajal bihi rijaal ahla badrin il kiram wajal bihi rijaal ahla badrin il kiram maa yesi daarayn fii kulli maram di ñaan suñu borom na ko boole ñoom fépp fu mu mën a nekk sox ci liggéey bi di góorgóorlu ba suñu borom xamal ko ne ko boole na ko ci waa ahlu badr mu ne suñu borom boole na ma ci limaale na ma ci seereel na ma ko sante na ma ko gërëme na ma ko addani allahu min ahli badri bi gayri makrin rafian li qadri shahida lillahu bi anni waxidu min ahli badrin ma naxaani jaaxidu ashhadu rabbi jundahu bi anni minhum bi xarfi aadatin wa minani basharani allahu bi anni waxidu min ahli badrin xaafa minni aljaaxidu ixtasani allahu bi kawni abada min ahli badrin fa falaaxi abada radiya lillahu bi kawni abada min ahli badrin loolu li sëñ bi wax naa ko yemal foofu rek balaa waxtaan yi yàqu waaye xam naa ne daal yitteem bi kowe moo ko may loolu ci loolu yemul foofu sax wax na ne mujj na ne waa ahlu badr dañu ñëw di ko seet inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla kafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan zaili wa himan haba bi fayadan ba jéggi foofu sax ne suñu borom may na ko far loo xam ne ahlu badr dañ ko ci ñee ne dañ ko ci ñee inna alladina shahidu fi lmaaraki mujahidina kulla naabin mushriki lii xaada rabbi maa bihi yarbitu nii kullun wa kullun zairun li watani ne suñ borom defal na ko loo xam ne ñoom ñëpp dañoo mujj di ko ci ñee ba ñoom ñëpp dañoo ñëw di ci arrêté te loolu yitteem yu kawe rek moo ko may yii nag bu ko suñ bi wax waxu ko ngir réeréelu wala dara waaye sant suñu borom la jublu
kadatu za taxaddusin bi niami is waajibun fi shukri is waajibun fi sharai shukrul munaymi sant rek la ci jublu qultu wa xasdiya taxaddusun bi ma li xaadahu wala yurini ni xama baadara li jazaahu baaxin li zaxar maxtaara li wala si xawli bi faxar di ñaan ay ñaan yu bari waxtu waa ñuy dab mën na ma romb lii lépp rek nga xam naa loolu moom du sotti gis ngeen gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci doon ñaan daan na ñaan suñu borom yasu uni mawti wa ayni lam tara wala ma aral madinatal munawwara dina métti man ci lool ma dina métti ci man ma dund ba jógee te gisuma yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaan ilahi fasalli bi ghayri intiha ala al mustafa dil muhayya sabih salatan turini huna wajhahu ayanan li yashaj qalbil jarih di ko ñaan naa ko gis yoon sama teg ko bët waaye xam na ne ko wax it ne ko li may ñaan xam naa ne yombut waaye yomb na ci yow kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa ataji wa arghabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz waaye suñu borom baaxee ko mu mujj wax ne yoon sama sam ñëw na sax seet ko ci këram yaqini ila al jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zar ahmadu yoon sama sam ñëw na seet ko ba mujj nag bi mu demee gànnaar mu wax suñu borom ne ko li ma bëggoon nag defal nga ma ko tey sami'ta da'wati wa listajabta wa li taqud maliyan tajabta qad qulta li ya rabbi aama qad qulta li ma rumtu aama ay shashi kama uhibbu rabbi aama dakshashi daama rasulullahi musba'ini bi jaahi anni mahata shayni ne ko kat li ma bëggoon ci atum 1311 di la ko ñaan jox nga ma ko ren ji ci atum 1324 ji mooy sama bët teggi koo tut léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu ma toll maa ngi koy gis ci la tàmbalee di def yooyu mi buñ ko laajee mu ne ma laaj ko yonent sallallahu alayhi wasallam buñ ko laajee mu dugg génn suñu borom subhanahu wa ta'ala nee na nangam loolu yitteem ju kawe rek moo ko may ni bi mu ñëwee mënoon naa doyloo rek fi mu tolloon waaye dafa xam ne foofu la jaar ci aj daan ko ñaan suñu borom ba ni mu xëyee ne suñu borom may na ko yoolub aj wan xaada li sawabu hajjin wa jiwaar wa kulla xayrin duna xawfin wa bawaar allahu li xaada ma yardu wa mustaqran min daksasin ama hajjal qalbu wal qalamu kon ci tënk rek mën na maa yemale boobu foofu ndax waxtu yu jege na mooy sëñ bi moom ci wàllu ñaan noonu la ci mel gis ngeen sax li muy ñaan lu mel ne yaaman ajaaba man istajaaba hab li ijaaba fi seen daay da ñaan suñu moom nangu ko ñaan gi bu demee ba yàgg day mujj entaytani jamia duna saladi wali taxudu su la waxta saladi ne ko léegi yematoo ci di ma nangul waaye lu ci nekk bu fi ma la koy ñaanee fi ma koy joxe ba yàgg mu mujj ne ko wal taktu ghayra bishirin jihaati yaa mughniyan bi hakaza an haati saana ilahi bil munajihaati wa abadan aghna yadi an haati tax na ba am gi day jiitu léegi ma laaj la bala ma laa laaj ngeen ma am loolu évolution la gu am ci diggante ak boromam boo toppi sëñ bi ci mbiri ñaan yi da ngay gis noonu la ci mel léeg-léeg suñu borom nga topp benn mbir gis xasida gu nekk Tuubaa mu di ko ñaan bu demee ci géej bu may ko mu sant ko ci bu ñëwee njaareem santal ko ci geneen anamu sant da ngay gis léeg-léeg mu ne ko jut lii nanga ma jox nangam bu ko joxee mu ne ko juttali jox nga ma ko bu koy santaat di ko seeral mi dee fi ne jaadali jut lii juttali jaadali suqli suqtali saaxali malik ni malakani malakani xudli xuttali xaadali léeg-léeg mu ne sax in xaadali min ilahi alfadlu walkaramu bilansiraati wa inni dahra mukaram ahyaytu mawlida nabi min ashashi wan xaadali fawqul muna fi hamsashi xam dafa naan jox nga ma seeral nit ñi ne leen na ngeen yëg ne jox na ma may nga ma na ngeen yëg ne may na ma wommatal ma nangam ne ko wommatal nga ma ko ne nit ñi na ngeen yëg ne suñu borom wommatal na ma lii léeg-léeg mu ne loolu sax wommatu na ñëwal na boppam Fatima loolu di wane yitteem ju kawee googu ni ko ci suñu borom teeroo bu baax a baax a baax kon ma jàll ci tomb bu mujj bi rek tëjee ko waxtaan wi te mooy nag jeexit yoo xam ne yitte ju kawee ji sëñ bi amoon liñ ci jàngale ak lii mu ci jëf jan jeexit la am nag ci ñi mu àndaloon loolu bari na loolu ay jeexit yu mu def jeexit yi ci jiitu mooy ñi mu jamonontal liñ daj lépp taxul ñu woon ko ginnaaw benn yoon xam ngeen yoon bi muy doog a tàmbali daan nañ ko melal ci tàkk-tàkkal mbopp taxul murid yi bàyyi tàkk-tàkkal mbopp moom dana tàkk waaye du yàgg murid yi nga xam ne ñoo sóobu woon ci yoon wi daan nañu wax ne jigéen lu mu doy waar mën a jur nangam ako murid bëgguma tudd benn métier di ko xeeb waaye murid moom bokkoon na ci ne jigéen moom lu mu suufe mën a jur ab murid boobu gisin lañ amoon ci ñoom waaye loolu lépp liñ ci doon def di leen mokkee ngir ñu bàyyi liñ nekkoon waaye loolu li ci mel waxoon ci ginnaaw rek day mel ne courant bu leen di gën a maasa ñu gën a sóobu seen diggante ak sëriñ bi loolu lépp def nañ ko taxul ñu woon ko ginnaaw benn yoon duma nañ leen génne leen seen dëkk nangu seen alal def leen dara gis ngeen seen tanoor ca moomaat la seen tanoor kalaame seexi bawal ngir bëgg a fay lislaam yi jar baadoon moo jébbalu woon dem tuubi ndeyam di jooye mu naa ko tuubi ruubi
ba ca kanam ne muy bojj ay kabar di feeñal dàmm di boole dóor ak yow amul faf jàmm te naa ba leen Cheikh Bamba ba ma ren di murid yi yëpp ma nga naan ba mandi sëriñ Momar maa ne ko tontu boobaa tekki lam ci teg ba naan ko rek fool la tey tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb li nga wax ñoo lànk kon ñoom saa bu masaana tànk yi jël nañ sëñ bi teg seen kanam te loolu yitte ju kawe gi ñu jëlee woon ci sëñ bi rek moo leen ko yóbbee te loolu rek lañ xam wa man takun al aliyaahu himmatuhu himmatu nafsihi fa kullu lazi yafaahu fiha muhabbabu moo tax sëñ bi bàyyi na fi lool ay misaal yu ñu mën a joxe ci yitte ju kawe ci anam yuute tey ku mel ne sëñ Mor Jaara ñuy wax ne kaamilu alxuraan la daan naafile guddi bu jot te kooku xasanatun min xasanaati Cheikh Xadim benn lumière la bu jógee ci leer bu mag ba nga xam ne mooy sëñ bi moo ci asaka la ci yeneen ci sëriñ bi radiyallahu anhu ku mel ne sëñ Mbàkke Buso nga xam ne sëñ Basiru nee na sëñ Mbàkke nee na ko nii ma tuutee bindoowu ma woon noonu taxoogum sëñ bi moo ko yóbbu ak sóobu gu métti ca bañ nekkee Mbàkke juróom-ñeenti weer yoo xam ne sëñ bi da koy tëjuwaale muy ba mu tàgg masaale ko ci naan nee na waxtu bi di dellusi ku béeru satala ak benn nga bu baraay la ñuy lekk nee na ci la jëlee yaramu tuuti yi moom sëñ Mbàkke loolu te sëñ Mbàkke mi xasanat min xasanaati Cheikh Xadim waaye ku mel ne tey sëñ Daam Abdourahmane Lo ni meloon di naafila ci ñaari rakka kaamil alxuraan guddi gu jot te moom it loolu ci yitte jooju ci sëriñ bi rek la ko jëlee ñu dul jeex ci mag ñi Cheikh Ibrahima Fall kenn mënut a wax ci yitte ju kawe ci yoon wi mu tuddoo Cheikh Fall keroog bi mu ñëw di jébbalu sëñ bi sëñ Basiir nee na ci tënk da ko ne sëriñ bi ma doon seet bu ma ñëwoon ba xam ne am na jikko yi ñu ne ma fii la bàmmeelam nekk sama pësteef may ma am loolu ma bëgg ci moom nee na sëñ bi ne ko man de waxuma la loolu waaye yéen sallam waxuma la bàyyi jeexit yi mu fi bax muy alxuraan ak xadis waxuma la yooyu waaye bu bawutoon dara ci yooyu te ma xam ne asamaan si mas na ko tiit suuf si mas na cee teg tànkam loolu doy na ma sëkk ngir li ma bëgg ci moom ma am ko mu xam ne kon moom yitteem kawe woon na waaye kii mu gis nag mooy waay mu jébbal ko mbiram topp ci ginnaaw kon kooku it bu ñuy joxee misaal ci jeexit bi sëriñ bi def kooku mëne su cee ñàkk a tudd ak ñu dul jeex ci mag ñi moo tax lu ne taxawal nañ ko démb ak barki dem ci yoon wi te ci yitte ju kawe rek lañ ko taxawal sëriñ bi bi muy woote yoonu murid ci fanweeri at képp la toll fanweeri at képp ci la ko woote Masaalikul Jinaan gii li muy réy day ci fanweeri at ak ñett ci la ko taalif bi muy tënc Daaru Salaam fanweeri at ak ñeent la am bi muy tënc Tuubaa fanweeri at ak juróom-benn la am bi muy denc géej gi ñeent fukki at ak ñett képp la am ñeent fukki at ak ñett du woon mag mu màggat wala dara bi yi mu def yépp ci jamono yooyu la ko def maam Santa bi ñu koy jébbal ak dëkk mu jiite ko ci ñaar fukki at ak benn la am muy Daaru Salaam Sëñ Mbàkke Buso bi ñu koy bàyyi fii fanweeri at ak benn la am maam Cerno bi ñu koy bàyyee yoon wi ak njaboot bi ñaar fukki atam manqué na benn ci lañ ko yebal mu dem Ndar dem ci borom Ndar lu na xew ci loolu yitte ju kawee ji nga xam ne sëñ bi amoon na mu wàcc ñoom ba nga xam ne yitte ju kaw ji nekkatu ci ay at waaye ci yitte rek la aju gone mën naa nekk gone am yitte ju kawee safaan bi mën naa am ñoom sëñ Fallu sëñ Mourou Moussa ak seen mbokk yi ñu àndaloon bi ñuy sañ seen dëkk yi ay ñaar fukki at ak juróom rek lañ amoon loolu mooy wane ne yëf yi day mujj barkeel moo tax loolu nag moo wéy ginnaaw sëriñ bi ba lu fi yoonu mu taxawal ci ginnaaw bi ci yitte ju kawee jooju lañ ko taxawal jumaay Tuubaa ji raay bi ba bi ci mujj muy complexe bi sëñ mën taxa taxaw nga xam ne moom ci biir corona bi lañ ko tabaxal loolu ci yitte ju kawe rek lañ ko taxawal waaye doole ji yoon wi am tey fii mu toll nga xam ne lu ñu song mën koo daal ci yitte ju kawe jooju rek ci lañ ko jaare sëñ mën taxaa keroog bi muy ubbi complexe bi ñuy teg xeer yi wax na wax joo xam ne yitte mënu ko gën a kawe bu ñu fi jógee ba ñi ñuy wuutu jógee fi ñi ñuy wuutu jógewaat loolu ku koy wax am nga gisin mu sore ci mbiri wax ne dafa bëgg fii dem mel ne Basra ak Kuufa loolu ku ne xam ne du lu ñuy def ci téeméer waaye loolu yitte ju kawe mooy tax nit kilifa di waxee noonu am nañu ay kilifa yu bari ci yoon yoo xam ne tey ay exemple lañ ci yitte ju kawe yoo xam ne lañ doon woon ña ngi koy dundal Serigne Cheikh mu Serigne Saleh kenn la ci ñooñu tey boo demee Xelkom gee ñaari daara yu Serigne Saleh defoon Serigne Cheikh dolli na benn ci diggante bi loolu mooy yitte ju kawe doyu ko mu jéem koo sàmm waaye da koy jéem a puus mu jëm ci kanam sëñ Mamoor mu sëñ Murtada mi noonu la mel Azhar si ko sëñ Murtada ba woon bu ko sàmmoon mu doy sëkk mu ubbi université ubbi lu man ñeent ba juróomi faculté yu bokkut keroog bi mu koy njëkk taxawal di ko woote président réew mi fi nekkoon da ko doon retaan ne ko université du yii jàpp ne sëñ Mamoor xamul li muy wax daal waaye tey jii yaakaar naa nga xam ne lu ëpp junni nit génne nañ fi yu am licence xam na ne yitte ju kawe rek moo ko may loolu ak ñu dul ñooñ ci kilifa yi ñoo xam ne seeni taxawaay yaatu na lool yitte jooju nag buñ koy xool fi ñu toll ci yoonu murit wax dëgg mbooloo mi moom seen yitte wàccut ndax ba tey luñ song daan buñ songee complexe bi dañ koy daan jumaa ji sëñ mun taxawate insha allahu taala balaa yàgg mu sotti bu mbooloo mi àndal moom yitte ji wàccut waaye bu dee ay benn nag wax dëgg yitte ji xaw naa des tuuti moom benn yi moom wax dëgg yitte ji xaw naa suuf
murid boo laaj fi mu ne loo gën a bëgg mu ne la ngërëmal Sëñ Tuubaa waaye nag boo xoolee gis ji day mel ne intérêt boppam lay gën a jiital ñi jaral dëgg-dëgg ñi yoon bi jaral dëgg-dëgg nag foo wet googu moom yitte ji kawe ji moom des na fi te lu mat a xoolaat la te it loolu ma wax ci kilifa yoo xam ne yàkkale nañu yëf yi am na ñoo xam ne du wax dëgg lañ doon woon ci seen i waajur benn mètre sax yokku ca loolu nag du yitte ju kawe xëy na bëriwut waaye ñàkkut kon ci ngir ma tënk rek mën na maa wax ne daal ngir tënk yitte ju kawe daal mooy nit ki jël mbiram aj ko ci loo xam ne ëllëg la cay wut te yàlla rek tax ëllëg la cay wut te yàlla rek tax sëñ bi wax na ne li ngay wut bu dee àdduna tax loolu xam la tudd su dee àllaaxira ngir mucc ëllëg képp la tax a jóg loolu ihtimaam la bu dee nag dafa nekk lillaahi aw fillaahi nee na loolu mooy himma te moom ci loolu la doon woote moo tax mas naa wax fii ñi nekkoon daal salaam ne ku fi àdduna képp indi mën ngaa dem ku fi àdduna ak àllaaxira indi mën ngaa dem ku fi àllaaxira képp indi mën ngaa dem ku fi yàlla képp indi nag mën ngaa toog mooy ñi nga xam ne himma moo leen tax a jóg waaye it danañ déggee ci waxtaan wi ne himma bu ñu koy wax du lu nit di jikko woon noonu rek waaye am na juróom benn mbir yoo xam ne mënta ñàkk ngir nit ki am yitte faaw mu am jubluwaay bu sori faaw mu am li ñuy wax azima muy ak dogu faaw mu am xasma muy takk gu wér faaw lijtihaad mooy faaw mu jëf sabr muy muñ ak tadaxiya mooy mu nangoo ñàkk nangoo sacrifice yu bari ngir bëgg-bëggam bu sori boobu moom yitte ju kawe jooju it mooy li nga xam ne sëriñ bi ci lañ ko diggaloon mu daan ci woote feeñ na ci waxtaan wi it ne sëriñ bi lim ci jëf moom moo ëpp fuuf lim ci yaxal ak lim ci bind feeñee na ci waxtaan wi it ne sëriñ bi bokk na ci li ko wutaleeg yeneen borom xam-xam yi mooy moom day privilège day jiital jëf ci wax sëriñ bi li muy pratiquer moo ëpp li muy théoriser mbir moo gis mu ne lam ci yaxal rek boo demee lam ci jëf day gën a kawe fuuf bu doon ci xidma nii lay mel bu doon ci leneen lu mën a doon it noonu ngay fekk noonu la koy defee feeñee na ci waxtaan yi ne yitteem ju kawe jooju mu amoon it am na jeexit bu baax ci murid yi nga xam ne ñoom la nekkaloon te loolu wéy na ba jamono ji ñu nekk waaye feeñ na it ne yitte jooju ba tey ñu ngi wéy di am ci yoonu murid wi bu doon ab sondeel la ñu mën ne ñu ngi wéy di tàkk ba léegi waaye it feeñ na ci ne yoonu murid àggut fi mu àgg lu dul ci yitte ju kawe rek la fa àgge ñoom suñu Mouhamadou Moustapha bi muy jëf ci yoon wi fi mu jaar ak lépp ba raay bi ñëw ak yéen ko tegoon ci inde de tërëfat suñ Fallu bi mu ñëwee fi mu jaar ba jumaa ji sotti science bi mu fi jaaree ñu ñëw seen ginnaaw ñëpp jamono ju ne ay défi ñu ngi taxaw ci kanam yoon wi waaye ñu koy relever di ko jéggi di jàll rek kenn ku nekk ci étape ba nga nekk loolu day wane ne ci yitte ju kawe rek ci lañ ko defee kon li ma ciy mujjee rek mooy loo xam ne nag képp ku bëgg yitte ju kawe mënu koo ñàkk taxawee képp ku bëgg yitte ju kawe bokk na ci yoon yi mën a jaar ngir am ko mooy muy jàng jaar-jaari gaañu baax na jeex na waxtu jàng suñ Baye Ousmane nee na waxtu jeex na kon li ma ci ma daana ñaar kon fii rek kàddu gi mooy ne daal yitte ju kawe bokk na ci yi koy maye mooy nit ki jàng jaar-jaari gaañu baax ñi nga xam ne dañoo amoon yitte yu kawe ndax yéen sax loolu lañ ko waxoon ne ko fasbir kamaa sabara ulul azmi mina rusul te saxaaba yi suñ bi daan na wax murid ne leen saxaaba yi ñooy seen i bàyyi ci diine kon di leen roy ci ñoom faaw yi mu wut ay àndandoo yu baax moo tax suñ bi ñu ne ko woon rabbi asxaabaka bil himma mooy li nga ne yar leen ci moo tax mu daa wax wa rifqatun wa hiya ixwaanun lahum himmamun faaw ñu am gaañu am yitte yu kawe ñu rey ci ñoom faaw ñu am tam bii bu baax mooy barab boo xam ne mën nañ faa dundee seen yitte ju kawe jooju loolu rek moo indi woon suñu mu jëlee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol jóge fi ñëw Daaru Salaam jóge fi ñëw fii Touba jóge fi dem Mbàkke Bari kon daal ci tënk sëñ Baye Ousmane loolu mooy rek li xaj ci waxtu bi ci tomb bi li ci des ñu def ko ab yóbbal rek maa ngi daaneel kàddu gi fi ma ko tàmbalee woon rek di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ak wér di sant waa daayira Moukhaddamatoul Khidma ci tomb bi ñu jël di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan liggéey bi ñu day ci ngërëmu sëriñ bi ci lépp lu ñu fi wax lu jub ñoom lu jub rek lañ bëggoon ko wax lépp lu ñu fi wax lu jubute suñu yéene moo doonoon wax lu jub wax lu baax wax lu dëppoo ngërëmu sëriñ bi ñoo ngi tubal yàlla di jégalu di ñaan leen saa tey jégalu sëriñ bu baax wa fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh jërëjëf sëriñ Mamoor waxtaan wi am na solo lool booy xool day mel ne dangaa fekk ay ndaama yoo xam ne dañoo wër garab gu meññ lool te bëri ay tubarkalla luñ na ma xewloo te am ci yitte lool waaye def ñu def ay ndaama tax
jote wuñ ko te mënuñoo yéeg ci kaw nga dikk yéeg ci kaw waxta la fa gën a meññ ñi tegal leen seen wet nga xam ne jëfandiku rek moo ci def wax dëgg yàlla képp koo xam ne namm naa jariñu ci waxtaan bi wax ji jot na leer na ci anam goo xam ne wax dëgg yàlla moom ku ne mën na ci jariñu ñu ñaan suñu borom defal ngërëmul sëriñ bi nga xam ne moom nga ciy sàkku te defal ko mbokk yépp mu mel ne dañuy gis ne kon itte ju kawe bu fekkoon ne njariñ dafa nekk ci ab néeg te néeg bu ñu tëj itte ju kawe mooy caabi bi nga xam ne mooy tëji néeg boobu ba nit ki mën a yegg ca njariñ la ba mën caa jariñ bu ñu seetee itam dañuy gis ne bari na lu nit di yéem ci nit te fekk xëy na coobare yàlla ca la bokk waaye la ëpp ca la ko sottal itte ju kawe lay doon te loolu suñu sëriñ bi Cheikhuna Ahmadul Xadim ci ni mu ko junjee ci waxtaan wi yee nañ ci ba tàyyi ñun ñëpp xam nañu ne xamee nañ ko ci ay waxam xamee ko ci ñi bind ci moom ne cër bi ko suñu borom jox xamee noo lool ñeew ne itam wala dégguñu ko ci keneen ku dul moom waaye loolu moom ci jëmmam xamal nañu ne ni njëkk muy am li mu am xëyul rek am ko waaye dafa jiital ak bëgg gëstu yoonu ba xam ko dox jéego yu dëgër wëri ko ba yàlla teg ko ci loxoom nabaxtukum maan ala kaddin bada lii xabla an araada doon mu abada waaye doy lawut loolu xamal nañu neñu ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg teraange àdduna wala jot àllaaxira ñoo bëggut cër suñ bi xamal nañu ne ab cër moom faaw ci itte la ko nit di amee waaye defut loo xam ne day jekk rek am ko waaye faaw ci itte lay jaar ba jot ca waalam bi anna al madda la yunaalu illa bi xadal kadi fi ma xaalu dañu gis ne nit yàlla yëpp ci ni ko sëriñ bi waxee te nga junj ko léegi ci biir waxtaan wi bu fekkee ne seenu bëgg moo doonoon seen borom waaye fas ba ñu daan war ba mën a yéeg ba egg seen borom mooy itte ju kawe kullun lahu himmatun yarxa biha abadan ila azizin muizin bil futuhaati am na tax ñu gën a sori lool ci wax jooju am na ku ñuy wax Cheikh Abdul Karim al Jilaani wala al Jilaani bokk ci ñi ci tasawuf yu njëkk yaa njëkk xëy na sax am na ñu ko jiitu ndax bu ñu nee ñu njëkk ni moom mooy ñu mel ne alxasanul basri bi nga xam ne sëñ bi ñu ngi koy tudd ci xasida bi tawassul ci moom ñu mel ne Ibrahim ibnu Adham Malik ibnu Dinar al-Fadl ibnu Iyad Maaruf ibnu Fayrus ak ñu mel noonu ba ci al-Aqtaabul Arbaa waaye Abdul Karim al-Jilaani moomu dafa wax ne li gën a tedd li ëpp solo ci li yàlla jox doomu aadama mooy itte ju kawe a'azzu shay'in wada'ahu lahu fil insaan itte ju kawe mooy li ëpp solo ci li yàlla jox doomu aadama kon day mel ne bu fekkee bëgg nañu cër ak cër bu mën a doon faaw ñu kawel suñu yitte te royoo ko sëriñ bi nga xam ne ci yoon woowu la ñu fekk loolu la ñu digal loolu la ñu sant kon suñu Mamour ñu ngi lay sant bu baax di ñaan suñu borom defal la tawfeex di sant itam mboolem mbokk yi nga xam ne ñu doon déglu kàddu yi mbaa di ko seeraan ak fu ñu mën a nekk ci réew mi di sant itam presse bi nga xam ne ñoom ñoo ko doon yaatal ba ñëpp mën cee jot di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex di leen xamal ne suba incha allahu taala danañ ñëw ak yéen bu waxtu wi jotaatee incha allah ci ay fatawa yi nga xam ne tàmbaloon nañ ko ci biir koor gi war ci ànd ak sëñ Mbacke Abdourahman ñuy ñaan suñu borom defal ñu tawfiq wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh